waaw ku nekk bu la wërsëg dabee bul fàtte sa réew yàlla bu nu wërsëg dabee yàlla bu nu fàtte sunu réew asalaamaaleykum sunu mbokk déglukat yi man seen mbokk seen xarit Omar Diaw Seck ma dellusiwaat fii ci rajo bi ci seen émission bi ñu leen di defal ay bés bu jot ñu di ko wax émission pencum réew mi ñu leen ko defale fii ci WPAT 930 AM di WPAT 930 AM su fekkee yéen a ngi amee seen poste radio ngeen mën ko déglu ci 930 AM mu di 930 AM su fekkee yéen a ngi amee seen ordinateur mu di computer bi ngeen mën ko déglu ci www.wpat930am.com fu ngeen mën ci nekk ci biir àdduna bi mën ngeen ko déglu nii en direct wala su fekkee yéen a ngi amee seen appareil téléphone ngeen mën ko déglu ci 605-475-2713 605-475-1713 bu émission bi jàllee di ngeen ko mën a déglu ci allodakar.com dinañ ko rediviser waat après wala di ngeen ko mën a déglu ci khalima.sn.com wala di ngeen ko mën a déglu nii en direct nii ci Facebook bi ci page monsieur Idrissa Silla bu ngeen fa demee di ngeen mën a déglu émission bi tey nag tubarkàlla macha allah xam ngeen ni ñoo ngi ci weer wi nga xamante ni moom la ñuy jagaleel jigéen ñi keroog tàmbali nañ ko maanaam mu di 8 mars ñu nekk ci jamono yi nga xam ne moom la ñuy wax jamono yi quinzaine de la femme nga xam ni tubarkàlla macha allah fu mu mësaan a jot rek ñu ñëw sargal ci jigéen ñi bu ko defee mbootaayu xeet yi nga xam ne moo di Nations Unies di organiser fii koo xam ni jigéen ñi ci àdduna bi yépp ñoom ñooy ñëw daje fii bi réew mu ci nekk yabal ministre de la femme am mu ñëw fii ànd ak délégation bu am solo bu ko defee fu ci nekk ñu tibb fa ay jigéen àndandoog ñoom ñu ñëw dar ko ba tax na ñun tamit jamono bi ñoo ngi fi am suñu ministre de la femme mu di Adiaratou Ndaye Sali Diop Dieng mi nga xamante ni moom la président de la république dénk wàll googu nga xam ni nëgë ni daaw tubarkàlla macha allah moo fi ñëwoon ren tamit tubarkàlla macha allah yàlla dogal ko ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm ak sutura ak teranga te jubalee koog son excellence monsieur le président de la république Macky Sall te jigéen ñëpp gis seen bopp ci moom tubarkàlla macha allah loolu yëpp sargal jigéen nga xam ne ñooy suñu yaay di suñu bàjjen di suñu lépp tubasan suñu tantaak suñu doom ak suñu lépp kon nag xam naa ni ñuy def rek ñu ñëw ubbee li ñu daan ubbee mu di alquranul karim waxu yàlla subhanahu wa taala ñu léemoo ko émission bi ñëw ak li ñu fi indi ci ay kayit tàggee bu ko defee sunu fa jógee nag door a ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo des ci programme bi incha allah bu leen fàtte ni yéen a ngi fii di déglu seen émission pencum réew mi ci WPAT 930 AM ki nekk ci machine bi ak ci micro bi di seen mbokk seen xarit Omar Diaw Seck ñu fas yéene tàmbali nii fukki waxtu ak ñaar ci guddi mu di minuit dem ak yéen ba 2h du matin comme ni ñu koy doon defee ñu déglu loolu alquranul karim أي من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. الحمد لله رب العالمين All praise is due to Allah, Lord of the worlds. الرحمن الرحيم The entirely merciful, the especially merciful. مالك يوم الدين Sovereign of the day of recompense. إياك نعبد وإياك نستعين It is you we worship and you we ask for help. اهدنا الصراط المستقيم Guide us to the straight path صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين The path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger or of those who are astray. sadaqallahu alazim loolu moo di alquranul karim waxu yàlla subhanahu wa taala ñu ñaan ci barke fàttitul kitaab boobu ñi nga xam ne ñoo feebar tëdd ci lalu hôpital yi ak ñi feebar tëdd ci biir kër yi ak ñi feebar di ko wéyaale ñoom ñëpp yàlla na yàlla fëgg seen bopp te roof leen si dit wéri ci xarmay sayidina mohammad rasulullah sal ai sallam te bëllëggee mu bañ a tëral keneen ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoo faatu di yàlla nañu di dawal bu yiw yàlla na leen yàlla jéggal yàlla na leen yàlla xaare aljana yàlla na leen yàlla def ñu di dëkkandoo sayidina mohammad rasulullah sal allahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan tamit
ñi nga xamni ño nek ci kasso yi prison yi violon yi magi ñom ñep yal na len yalla genné ci fañu nek te bo legge ñu bañ fa delu ci hormay sayidina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan ginaaw lolu yalla yalla wacc jamm ci aduna bi yep rawatina ci afrique gañu bayiko waye rawatina ci rewum senegal gañu bayiko waye rawatina nak fepp fu nga xamanteni doomu senegal nek na fa waye rawatina ci états-unis d'amérique gi ñu nek rawatina nak ci new york city gi ñu nek tubarkallah machallah lepp lu fi way bëgg yalla nako yalla deful te moy lu gën ci yow lu fi way jaragal ak lu muy tit ak lu muy moytu ak lu muy daw yalla boko gis bi jaay sayidina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam yalla bu la loluy gis yalla nonu yalla samal bopam yalla nonu yalla ar yalla nonu yalla deful sutura aduna ak alakhirah yalla nonu yalla muccël ci lepp luy loré yalla nonu yalla muccël ci ciatu lamiñ lu ay ciatu but lu ay ciatu xel mu ay ak ciatu khalima lay bi jaay sayidina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam liñ fi bëgg ak liñ fi wut ak liñ fi dabu yépp yalla nonu ko yalla defal te buñu ko amé yalla nonu ko mourlo te yalla nañ suñu ndigla ci hormay sayidina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam mbokk yi buñu joggé ci lolou tamit di ñaanal son excellence monsieur le président de la république Macky Sall di ñaanal yalla na yalla dëgeural nguuram yalla na yalla sutural ko yalla na yalla def mudi ndigla yu sénégal dolli ci lam ko doonon xewal yi nga xamanteni sawanon na bawanon ci premier mandat bi deuxième mandat bi mu ñew yalla na ci yalla def xewal yu ko raw yalla na yalla tapé xol yi yalla na yalla def ñepp djublu ko ñiko djublu wul sax yalla na yalla wulbeuti seen xol ba ñom ñepp ñu wulbeuti ko and ak mom ci hormay sayidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalla amna ko mën nako tubarkallah yalla def ko yalla nako yalla def ci hormay sayidina muhammad rasulullah ñun ñepp no andando bok suñu nday bok suñu bay bok suñu rewum senegal gi and liggeel ko suñu bop comme nima len koy wax bis bu nek rek ndax rew ma kat ben jambour du joge ci biti mala ben étranger ñew dinu ko defaral ñun doomi senegal yi rek ñun ñokoy defar suñu bop ndax kenn ko nek mi ngi defar rew bopam mbokk yi bañu jégué ci lolu ñu di leen fi ñëw ak ben keuyitu taggé bu fi ñëw Serigne Muntaha Mbacké di Khalife Général des Mourides ci Touba ak njabotu Serigne Touba Cheikh Ahmed Bamba fepp fuñu mëna nekk ci aduna Serigne Imam Khadim Bousso di Imam Masjid Keur Serigne Touba Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu fi ci New York ak bép moolem imam bu nekk fi ci New York Pape Sète Dramé di président Mika ak soxna momi sen di présidente daïra mam diara bousso fi ci New York soxna aram ac ak njabotam fi ci New York elhadji abdou gueye ak njabotam fi ci New York elhadji amadou ndanga ndaw di consul général bu Sénégal fi ci New York monsieur sadio yaya bari di président association des sénégalais d'amérique fi ci New York monsieur papa ibrahima sow nekor ancien président association des sénégalais d'amérique fi ci New York soxna gracia fall ci New York wouriba di président association wa kaolagi fi ci New York mamadou ndjay ak ay soxnam fi ci New York awa diop New York soxna may kebe ci Memphis mustapha cisse ci New York el hadji diop ci New York astuba ci Memphis Tennessee jili kan ci New York City Ousmane Ndiaye ci New York Ibou Thion ci New York City Abdoulaye ci New York Omar Diaw Sek ci New York Modou Fall ci New York Bati Niang ci New York Mustapha Amar ci New York ak wa Sopey Keur Khadim Rasoul yep ci New York Daïra Niassen bi ci New York Daïra Lion bi ci New York daïra Cheikh Sad bu ak wa Ngouran fi ci New York daïra Tidiane fi ci New York soxna Maymouna Gueye ak njabotam yépp tubarkallah ak ay mbokam ak ay xaritam ñom ñoo and nak am tiss di len yeugal sen gañu sen yaay mudi Adja Fatim Thiam ñu na Adja Fatim Thiam gañu na le 11 mars ci Lougalo ñu ñu yob nañ ko djébal ko boromam ci Touba ñun nak dinañ ko ñaanal inshallah alhamis naka suba di 14 mars ci soppe keur khadim ci 116 bu juromi waxtu ci ngone jote mudi 5 pm dina ni ñaanal soxna soso di Adja Fatim Thiam di yaay suñu jigen suñu xarit tagge bi tamen ñu ngi ci def wa parti APR yep ak wa coalition benno bokku yaakar ndax tubarkallah machallah soxna Maymouna Gueye momu di Mouna Gueye yen ñep ngeen xam ko suñu jigen la suñu xarit la li nak mom yalla subhanahu wa ta'ala mo koy tege ndax wala fi neenañu gele mu de buntu keur gu nek dina fa yes jël fa sa fam kon nak gëna bes le mo fi nek waye gëna metti le amu fi
kon nak mom momo di yaayu soxna maymuna geydi adja fatim tiam ak bayam bi nga xamni mi ngi fi joge rek barki dem yagulum ci 6 mois lay tollu yalna len yalla boole dekkal len ci jannatul firdausi ci hormay sayidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñom ak bepp wajur buñu fa mëna fekk nday juñu fa fekk ak bay buñu fa fekk ak mamati baxé la ko tambalé ci mam adama ba suñu jonne yalla tay bi ñi faatu ñepp yalna len yalla jéggal ta xaaré len aljana yermande yalla ëpp na lolu mën nako sañ nako ñi ñaan na kep ko nek fuma nek bu ko déggé na ñaanal soxna fatim tiam mom di yaayu ajirat maymuna gey yalla yeeram ko ta xare ko aljana ñong ko koy jaal bu baax te diko ñaanal yalla nako yalla may xolu muñ muna barki dem ba ndaysan bi ma wowe suba tel may yewu gis mi school bi ma wo telephoneam rek mu commencé di joy nima yeenala de nga man ko lu xew ba jam munima sama yaaye gañu maniko yow de yaay ju gañu mom jombul ken ku nek da nako am waye na nga beus sa xol taw fomp sa rangoñ ya waralo joy sa yaay ndax li tax waralo ko joy modi jurna la ci farata yalla ak sunna muhammad waye lo am bok nga ko mom ak njabotam ndax bëgg téral sa nday ak bëgg téral sa bay rek mo taxone nga tek sa ndje bay sa njabot ñew ci amerique gi tak sa ndigi di daan sa doole do wax san ñaari wax bala nga daan te neewo sama yaay fo tollu legui la coupé ak sama yaay fo tollu legui la coupé ak sam papa lool nak mo taxone nit di jur dom ci kaw suuf am dom ju bax jo xamni day fonk ay wajuram teral ay wajuram sutural ay wajuram kuy joy dom lor nga don joy ta tek nga sa bay loxo bu mu xey dem ñibi touba nga tek sa nday loxo bu mu xey ñibi touba kon nak lol da nga wara sante yalla ta xamni ñom yalla nañ di dawal bu yiw ndax yalla subhanahu wa ta'ala mo gëna bëgg ku bax ala jab dal ci malik da na wax neena yap wu duuf lu mujj ci ndap kon nak kuy bax yalla mo la gëna bax te yalla mo gëna soxla ku bax aduna bi ñak xam fu nu jëm do nga tax nu bëgg fe tok waye ku sa aljana woron ni suba ngani yalla jele ma ci cionu bi kon ku yalla yob dal na nga jubok sunu borom ñong la koy massaw bu baax te dila bok ak yow nakar wi te dila bok ak yow tiswi te dila ñaan yalla na la yalla renforcer yalla na la yalla may xolu muñ parce que lila dal xam nañu ko nday dafa metti yaay bu joge ci yow rek sa genn wal aduna vidna ndax nday dalu geleem la amul koutay nday moy galaju dom motax ñi nga xamanteni yalla subhanahu wa ta'ala day mi may xewal mayna len xewal ba tay ji ñu nek ak sen nday yi ak sen bay yi nañu len tey ak fukki loxo nañu len sam nañu len respecter nañu len ragal nañu len di moytu to luñu am nañ ko bokk ak ñom ndax yantabi sallallahu alayhi wasallam moko wax nit ak alalam yep ndayam ak bayam ñoko mom kon tubarakallah machallah ku yalla dessel sa wajur ci kaw suuf na nga ko fonk bu baax ndax wajur moy lo xamni bo dundon ak mom téméré at sax bu ko fi yalla jëlé rek da nga koy nimsé nam ko bëgg ko xif ko mar ko do doyle ci mom day melni yak sa wajur wi ñaari waxtu rek la leen yalla defoon ngeen dund ko ci kaw suuf nonu la wajur mais rawati na nak nday ndax nday ak dom dafa nek relation bo xamni dafa sensible dafa sensitive ni ko anglais di waxe kon ñongi ñaan kep ku nga xamanteni yor nga sa wajur na nga fonk sa wajur nang ko tey nang ko sutural nang ko japp lo am na nga bok ak mom ndax fi domi di rawanti mi ngi ci wajuri te tubarakallah wajur wu bax bu la ñaanale sa kanamam sax dang ko gis waye balang ko gëna gis sax mu wan la gannaaw kon nak ñongi bok ak yow nakar wo témoignage bi il fallait que ñu def ko ci yow parce que suñu jigen nga suñu xarit nga te nit ku bax nga lu bax la ñu xam ci yow ak sutura ak teranga te li ñi waxit ku ne xam na ni man duma lebal kenn ngeerum luma xam la motax ma diko wax buma ko xamul woni wax deug yalla man na wax limay wax nopi ni pat waye lolou luma xam la luma sédé la ngay sama xarit bu yag yalla boole ñu tubarakallah machallah kon nak ñong la koy jaal diko jaal sa mbokk yépp diko jaal sa xarit yépp dila wax ni naqar yépp ñong koy bokk yow suba nak inshallah ci lañu fasiyene def li nga xamni mom modi saraxsi ñong ko fasiyene defé fofu nga xamni mom modi soppé Seigne Touba Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu ñu diko defé ci fofu nga xamni mom modi 116 116 street between 7 ak 8 avenue à partir de 5h ci ngone modi 5 o'clock 5 pm di juromi waxtu ci ngone gi kon nak mbokk yi ñu ñew ak yeen rek tubarkallah ñew ak yeen ci benen xew xew bu nga xamanteni dafa am ci Sénégal tay muy lu metti suñu jigen suñu mak suñu xarit nekkon suñu collègue yalla dogal mu nekkon nit tubarakallah suñu lepp di suñu gewolu di dudd suñu mbokum artiste suñu suñu lepp muy adjaratu kinala mam bamba jeukeram jiko yalla bolewolon mudi dogo
mom la fi yalla jele tabarakallah ma sha Allah naka tay muy ndongo cham papa ndongo la ko ñep daan wax mom moma nak tabarakallah ma sha Allah mo fi joge mo fatu tay ci suba ñu fasiyene ko yobbu Touba ñaanal ko yalla yalla yeeram ko xare ko aljanna tabarakallah ma sha Allah muy lu nga xamanteni nak lu daw yaram la ndax dogo ku ne xamna ni mo kina la mam bamba lu yag lañu wax deug yalla mu teye won ko teye bu rafet sekk ak mom jam sekk ak mom lepp salam ki nak fasiyene len indil ben waxtan bu nga xamanteni ajaratu kina la mam bamba defon nako ak wa RTS yi waxtan ci jeukeram joji nga xamanteni mom modi manam dogo mi fatu tay bi nga xamanteni febarna tubarkallah machallah journaliste diko ci laaj ndax ku ne xamna ni ajaratu kina la mam bamba mo nekkon ñettelu dogo ndax dogo mi ngi awalo maire Dabalam Fall Dabalam Fall mom nak mok ajaratu soda mama fall mi way ño bokk nday ak bay mu paré tek ci soxna Oumou Khairi Thiam mi nga xamanteni moy yaay ñom Gagne Serigne Thiam di jigenok Alhaji Bamba Thiam mi nek fi ci Miami tubarkallah machallah dor ci tek kina lam dogo nak bok ci askanu Thiam Lambin muy ko dogo fali mawo jor ñoñ sen mam ci 17e siècle mo dajé won nak Latsuka bi ngone jey ba Latsuka bi ngone nekké lawax di dem di rebbi tubarkallah am ñaari xaj yu mu yoron ben bi tuddé mu ku muñ ben bi mu tuddé ko yag ñu ne ko lu mu ci wund mu ni muñ lo muñ mu jeex ñu ne ko yag mu ni yag bawul dara ñaari xaj yoy Latsuka bi amon boba ci Yassine demam nu ci sala bayam modi ki nga xamanteni mom modi manam teñu bawal mu yor ko nak di reub ba muy reub ñew di jaar ci dekk yi di wëralé kadior di wëralé bawal ba mu ñewé ba ci dekk bu ñuy wax mbel gor mu ñew fa dajé fa dogo dogo dekk fa di doomu geewal yobbu ko kërëm rayal ko xar te musu ko xam ndax olof neena ba doolo du wax ak kumu jeppi du téral kumu xamul te du jup gatcha te yeggu ca mag ñi nak dañu baxoon yoru ñu won di koy ba doolo loolu motax mu gis ko yobbu ko kërëm téral ko bam ko téralé mu yendu fa mu ñaaral ko soow mu naan defante ak mom lu bax ba mu jëg fa ba takusani suuf mu jëg fa di dem mu di ko gungé ak ñamu andalon bam ko gungé ñew ba ci ki dogo daal di jël xéju kapara ba mu yoron rakki ben ba daal di xol ki manam Latsuka bi ngone jey xol dogo ba ci poj bi mu jël xéj bi jam ko mel gor ni li dey ken musu ko gis mom don doomi bur rek dafa tol ni yow nga jaar fi dajé ki xamul mu téral la defanté jagu lu bax amo lén lokoy fayé lu dul nga jël xéj bi diko jam waye Latsuka bi waxul dara mu daldi continuer dem dogo yit wax deug yalla waxul dara mu and gomam buy nacc dem fajj ba wër ba yalla dogolé nak ba jëmi jamono dem nak ba Latsuka bi ngone jey mujju nek téñ ca bawal ba mu yalla dogolé nak mu daldi def nak mujju nek tamit ba xex ak ki nga xamanteni modi déccalo Bassine Sour manam timuy talaté ciirign ba ray ko fa nek nak damel téñ kadior ak bawal cialani dem len mbel gor ngi indil ma dogo ñu ñew nak mbel gor fekk fa dogo yu bari yoy mu ni ndongo ñu gur gur len indi len ñu ne ko ndongo yaangi ni de da nga ñu won dogo waye bu ni ñew dogo yu bari lañu fa fekk mu ne waye man xamna ka ma doon wër ni yëkëti len seeni tank ñu wak seeni ciaya moy romb di xol di xol di xol di xol ba gis legeet ba fam ko jamon ni len ki la doon wut yenen dogo yi taxaw mu xëcc ko ne ko fatali ko nga ma mu ne ko waaw waaw mu ne ko may kan mu ne ko ya ñew won jëge won lambay ñew mbel gor materal la defal la lepp nga joge fa jam ma sa xej ba ba legeet baangi ni mom nga ma xamé tay mun ko xam nga luma ci djublu won mun ko dire mun ko bobo jamu mala won ngir gañ la te la nga jeng ma defal mo reuy sama xol ma ñaan yalla fay la te jamono guddu tank bëgguma la jaawale te nit ñi ñame yalla mun ko lolo taxon ma di la wutal ngami xej mun ko nënd yi ngeen di tegg mu ci gëna reuy mun ko lamb mun ko def na ra ngay faral lambi kadior ak bawal tay luñu la mayé ci li ci gëna tuuti nay fuk ak ñaar lolu mo waral ñu naan dogo gurum dëndi dogo lamb yi ci mbel gor muy lamb xam nga ay dënd dafa am ciol am gorong am mbëngbëng am xin am tunguni yoy yëpp ay dënd la yo xamni mom lañuy bolé ni tay ji diko tegg ak ndër ak ball yoy yëpp ay dënd la dënd mu reuy mi nga xamanteni nak mom lañuy dëj nonu loolu lañuy wax lamb motax mu ne ko def na la fara lamb kadior ak bawol loolu nak mo waral ñom ñoñu di cham cham yi lambé ni di andando di jaxaso ak ñi nga xamni ñoo di faalu kadior yi ak bawali
di tudante ay dom di mayante ay cieur motax ñu nan ci kumba ak malikum ba ku ci dul faral lamb ku ci dul damel di teñ ba ngay faral lamb kadior ak bawol ndax ñoy bok ay tour ndax boko xolé ay ciéasi nak ci kumba ndax dogomi tayji ñoy mo nek seeni tour papa ndogomi gañu ciéasine la bayam tuddu ciéasine dogom mak mako ju dogomi ñu tudde dogomi dogom mom tamit ñong ko tudde ay tourando ñi ñew ba ca dogomu mak ma koku nak mom tayji mom lañu mayen ajere tukina lam yagna bañ koy may kina lam bobu c'était en 1978 ndax ajere tukina lam biñu ko jëlé auditioné ko sorano mu meuna way lol tubarakallah machallah kérok bamu ñëwé ne fa ni der way ñu taxawal daanan yépp taxaw ñom xaar mbay ma jaga fante saxo soda mama fal ma hawa kuyate ya fat saxo fatala nyaay tubarakallah machallah ñom khadi diouf ñom ñëpp taxaw mu ni der way mam bamba kile di jambar ku jar fa bamba jar do der to dir tubarakallah ki ni ko ajaratu xaar mbay ma jaga ni ko mo dom na nga tudd muniko man kina la mam bamba la tuddu muni gess wa ensemble ba xalé ni len xalé muna namul len am ngeen gande ki day bu fi yagge mbir feñ tubarakallah machallah kérok lañu jël ajaratu kina lam duggal ko ensemble instrumental traditionnel bu sénégal waye bañu ko jëlé duggal ko ci ensemble bi muné len dañu may doora may jëkkeur té sama jëkkeur jëlaguma motax ajaratu xaar mbé ma jaga dan na wax ni ma dom ñett biñ ko fi jëlé ci len nit ñi ñak jom mané ko lan muni ma ñongu ci leul ba bolé domi gor yu bari ñi ay nawlé ñu dajalé leen ci dëkk ba kenn ku ne nap sa julli dëkk bi bama fi juddo ma suma fe def lu ñaaw ma suma fe wax lu ñaaw ëlëk say nawlé ngay dajël buñu la téggé ci gënë gi ba jël mbolong ci tek la buñuy dag sa bu ngaman bi ñëwé bul daw bu raf ndax bo dawé wala nga raf dana am gatché ta dinañ ko waxtané nap julli ba bamu am jom xalé ba ca lay joggé jang baña daw baña ragal am fit am jom mune ma té légui jëlé nañ ko fi mune ma benen ba ca dess modi ñam ndax dañ daan jam tuñ nga am jom wala ñu jam ciñ tubarakallah ñamal tuñ sax lañ daan def way mu jigi ñu bayiko ñu teud la tubarakallah sa yaay di la feugal ñu naan nga naan ñu na la bo bu gelu la noppal melal ni kuy ñibé alakhiré manam ñamal ni da ngay dé rek bu ko défé do yek metti tuñ ñu jam la ba nga ñuul kuk tubarakallah machallah ñu jël sey tuñ képp ko di la ruyel ngay naan lu mat une semaine wala 15 jours ba nga wër bu ko défé mu rafet lool waye lool ciosan la won nit ñi bayiko munima benen bi ci dess munena munima moy labani fajar ñu may la jëkër nga tedd mel na nga wara mel ci jëkër fesk la nga mel na nga wara mel mu respect la fonk la motax jigen buy xul ak jëkëram bu ciow la bare bu ko ndaw ci ne gess rek ne ko ndax da nga ma fekk meluma dama warona mel rek waji da nan kamat bobu mom moy turn off bu gaaw bi gor goko tontu tamu fekk la nga wara mel wax ji dotul garam bulay nil fiire wala benke ñenk boko ne gess ni ko ndax ba nga ñewé ci man da nga ma fekk meluma dama wara mel pat lay def fofu la wax je di gexé loolu taxone jigeen ñi fonk ko am jom bu ko defé tubarakallah bu sa jëkkeur ñewé xamni yow mi kat jaf na ci yow alalam te tubarakallah foyé wo sa bop kin jité wala ci mom mu yëkëti lu sedd xolam rof ko ci sa jégenay genn wo sa badjan ne ko badjan contane na ci sama jabar yalla nu yalla jubal xeymam fajar dem ñu daw woy laban kat ba jamono bobu day fekk ci la nit ñi di jog di dem di julli ji mu leundam leragul laban kat ba ni der sar xolle ñu indi tous kat ba ñu daldi tous ci fajar gi ren gin den ñepp deg ñepp yew ñu lu xew ñu ne ah keur diw la lu xew ñu ne di wëtte bi tabarakallah machallah mu nek ndam lo xamni yoy la mag ni dan dundé bu jekk ci tassan motax ban ko jëlé sorano ta tombé ñu diko dooro may jëkkeur te jëkkeuram jëlagul ko mune len duma meuna commencer gum legi ginaaw jël ngeen ma damay ñaan ñu may ma dañ may dooro may jëkkeur bu sama jëkkeur jëlé ma ba paré ma dooro ñu ajalatu kina la mam bamba def na li jëkkeuram jël ko mu di dogo mi nga xamni papa ndongo nga xamni mo gañu tay kina la mam bamba di suñu gëwulu judd ñom papa ndax lepp lu joggé ci looyen ñom suñu gëwulu judd lañu yalla boole won ko it ak mom mu wulbeuti ko nekkon xaritu tan daba surong sama ñettelu papa waye nako way wuree ni ko daba sirong meunte ñaaw li tax ba meunte ñaaw ma sirong seen ñaan baye ma nga Touba wetali ko khadim mo nekkon sama ñettelu papa Seigne Abdoulaye Mbake ko mayen at ma juddo lañu seyitu barakallah machallah kon lolu yagna ñu nek xalé yu tuti boba xalatuma sax ndax dana ñew théâtre national dañu sorano ñu ñew suñu kër bu gam tiwaawon jëte ñu ñew muy and ak sama ñom badjan ndeylo ñu dal kër ma tar ndak sama kër mam yoy yep yagna tubarakallah te mu nek ak dogo nek bu rafet yalla boole len
tubarkalla ñu andando and bu rafet bu nga xamanteni kenn dotu ko faté ci aduna motax bi nga xamanteni yalla boole na len ñu sey bu yag bu rafet bu nga xamanteni lolu aduna dotu ñu ko faté kinalam biñ koy doora may ki ensemble bi ñu diko ci doori jël mi ngi jëkka way mam bamba ndax bobu sorano atmi ben way ngay jëkka way ñëm bañu mokal ko buñu ubbu waté nga fënt deuxième morceau kinalam mam bamba digënté 78 ak 79 dogaloko way muy way wu am solo ndax dafa ni jigen jëkërem moy sangam lolu ku ko xam do dëngo kon way woowu nga xamni mom la jëkka way dogo ñu bari defé nañ ni dogo lamb yi ci bergo lolu yagul lolu 87 la cassette bu ñu défé won enregistré ko Côte d'Ivoire bonkana mayga moko arrangé won lolu yagul waye li ma leen di tégal li kinala mi ngi ko way dogo en 1978 79 moy deuxième wayam ci sarano ndax mam bamba la jëkka way ci ensemble bi bi année bobu jéxé ñu dugg deuxième année bi li la kinala way ñu dem juillet ju xombal té rénovation xombal tubarkalla ensemble bi dem fa kinala wayat ko li ma len di tegal c'était en 1979 yagna tubarkalla machallah rénovation xombal ñoko organisé won kinala mbamba mam bamba kérok way ci ki nga xamanteni mom modi dogo mi nga xamni moy papa dogo mom mo fatu tayji kon nak ñu tegal len way bi muy jigen jëkërem moy sangam ak ensemble lyrique traditionnel du Sénégal ndaysan li bobu kinala am amagul dom sax ndaysan
ndaysan daw na yaram assalamu alaykum pencim rewmi ku bax koku ah Omar Diaw sey waaw ku bax koku man la sen da nga ma laalati wallahi sen wax nga deug ndaysan wallahi sen ah Omar lolu nga wax nonu lepp dafa am yow ku yebbu di la deglu te di la ñaanal jerejeuf sen gis nga ki naala lolu nga ci wax ci ndonga ci am lolu lo am la wallahi wallahi ndey ndax gis nga lolu nga wax ne tanene bay len buma jot sama tedd sama jekar dog ngeen dog ma wo wallahi lolu la defit gis nga do ko ndonga di jël man ak makuma mbay deug la ak papa lam ak ku ñu facture ñoo ngir fajar ma ñun ñoko ñir ni kon gay xam nga motax wax deug rek ka neex wala bo ndonga da ko jël sax yobbu ko keur ñeekke lim ko may muy sel cham ak ndumbe cham ci tuwa ciara ndela ma sel cham mago fofu lañ defel la bandi fofu lañ ko defé wallahi ndeysan wallahi mu nga bo woti wax mu rafet té ndonga bir ma ngone mi nga xam dafa nekkul keur samba kan ñukoy santu sama papa fa la nekkon ñu bolé ko ci dagge mu dox fa door ay leppam bu ñu won ci fallu mbacké deug la ci dogu day konti de sama papa ci fallo ko wo ñu tuba wat ko loolu nga wax non dafa am deug la loolu yag la ñoo ñoy faral lambi kadior ak bawol motax deggole mu wax ni mu ne ko faral lambi yaang lay jiin ma lay way billahi bo de ngi na la Or 17th siècle. Lolu nga wax non. Wallahi. Ñu yagi ngi non. Wallahi. Lolu histoire la bo xamé né. Wallahi. Yépp ku sante fal tay dafa warono woré ké koré la même giir ngi di ñëpp sax wayé lolu mom. Ñu sante fal nga waxal. Parce que Cheikh Tako Fall ak Samba Law Baye mo mi nékkon président Assemblée nationale. Dëgg la. Ñoo ñu ñëpp dong bi ma ngone moy sen baye mom mo yëkëti won sama mam Soda Ndiaye jox ko sama papa ci Kassamba kan. Mu tawlo ci ku ñu wax Aji Farsène. Mo yaay mam abdou ñang marchand d'or bi yow kañ dama ni la limay wax tubarkala limay wax lolu sunu mama alhaji ndaraw sek mama jur waw modun sek mako jur sa diallo sek ko jur motax ñu ni sa diallo ma ca jambe ñaan ko dendele biran ali baye sa njobbu baye ndongu ma jigen geey mu jogo may ma sire isse djey toy digel lolu ma sire isse djey fatim penda ko jur isse djey fatim penda ko jur damel ten la suka bi ngone geey sunu mama mo defalon li dogal lesal kon kañ xam nga ni tubarkala lolu ma nga ci bir assalamu alaykum pencum rewmi wa alaykum salam omar wa ku bax koku yalla ru gisal yaangi begal nit ñi di begal doom adama yalla na yalla doli begal yoy jerejeuf soxna ru gi jerejeuf sal def lu bax rek ngay def jerejeuf sal nit ñi ñep contane jerejeuf sal ñu japp ci sa radio bi ndax yo do laaj kenn man fogu mané di nga tax def guddé am gën ci radio man degguma fo def am gën ci radio fo laaj kenn dara wallahi kon nak man ma laaj tel la nañu la jox ndax wallahi nañ ko dis yalla rek yalla am na lepp gis na né man nga ko doxalé yo da la jox boko disé yalla moy xey diko yabal way mu dilako jox ta duko saña bañ alhamdullah alquran da ngay ubbe nak tek anglais bi lu am solo la deug la rek ya ko fi def deug la parce que dekk bi dañ fay nek moy dekk anglais deug la ayran africain du dugg bal gëna dañu bari neggu ñu wolof deug la bama ko daan ubbe bamako daan ubbe yow mi yamako joxone mayor ko bamay dem senegal yobbu sama bagage nak ma fatte ko motax may jël bi waye bu nga ma daan jox mom la daan tek tout temps waye ni nga tek bi tam ba nga tek anglais bo dama te senegal indi bu am français bi jerejeuf wax fi africain nga xamne français lañu deg nga ko indi coran français bi jerejeuf jerejeuf sal contane nañu jerejeuf sal jerejeuf amin amin assalamu alaykum pencim rewmi ko bax koku waaw sama omar waaw tal koku tal ah tal nanga def tal nanga tonay war contane na way limi na mol li wallahi ah mi ngi nende wa gina dañu nekkon ci combat ba legui wer nañu ngannaay xam nga bu jekk mom fital ken weru won soxom lolo tax way legui nak mom sunu lu bëggon amane nañ ko sunu waji togat nañ legui mom dafa fi nek di len galaya ben rek ak di len dello ci sar amul ben problème sar jerejeuf ibrahim khalid tal jerejeuf amul politique rek deug nga jerejeuf assalamu alaykum pencum rewmi allo wa assalam alaykum alaykum assalam soxna fatou wa sam na mangi ni sam dans gam mangi ni rek sam jerejeuf mangi nuyo auditeur radio rewmi yep pencum rewmi wa pencum rewmi deug la
di rafetlu li nga def lool wax fa deug yalla diko rafetlu ñepp rafetlu nañ ko deug la sam def na lu rafet ñu ngi lay gëreem te la sante vraiment di ñaan yalla defal la jamm ak xewal dundu ba saraj bobu nek ci télévision deug la yow mom tubarkallah bo duggé fokk ma teyelu tuti ndax ku ne xamna sa digënté ak ci na lam tubarkallah bu ñëwé sa lepp da koy bayyi ci yow lay nek ak lu ci bari tubarkallah machallah fu muy dem yow lay wo lu ci bari ñoko daan and tay budul dara min nga papa ndongo ndax man papa ndongo bamay xalé bu tuti la ko daan gis muy ñëw di and ak kinalam ñuy ñëw di sét ci sama papa jëppal kat di ñëw tubarkallah gam tiwawon di ñëw di and ak sama ñom badjan deylo tubarkallah papa ndongo nekkon ku silwisé ku baax ku dal ku yiw ma di la laaj ni tay ji yow buñ la doon laaj tay ji papa ndongo mi nga xamanté ji yobbu nañ ko teural ko ci Touba ga nga xamanté ni ci wétu soppem ba mundi Seigne Touba Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu buñ la doon laaj tay ni la lan nga mëna wax ci papa ndongo ci am mom lan nga ci mëna wax Omar papa ndongo lima ci mëna wax bari na ndax nek na ak mom dund do mom du bari bari deug la papa ndongo nek nit ku baax wallahi nek nit ku ñemé njabot nek nit ku bëkk njabot ndaysan nek nit ku baax ko xamanteni ni fo nat baaxam rek mësu nako bëgg ki ne lam jappaliko ci liggéeyam torop wallahi ndaysan ba ki ne lam bi papa ndongo tuddé fébar ci lay soga xam kan fan la ko fété won parce que lepp ki ne lam papa ndongo ko yoro ndaysan yor ko musu ko yaakal dara té ko ci yoon lepp lu ki ne lam amut mu sevel koko diko tek ci yoon bu baa diko réaliser lor yu bëré bëri deug la kon papa ndongo man lima mëna wax ci mom bari na ndax papa ndongo nit la ko xamanteni ku la bi la papa ndongo daf daan ñu fekk ñu fi bu ñëwé day daf ñuy xol di joy ndeysaan ñewante ñu ko ma ne papa ndongo mu ne man dama leena ñewante fa wallahi wallahi ndax all dafa metti ngeen ñu ci all bi ni wallahi gisulen day gisulen ba wallahi wallahi ci ko joy kon koku ku bari ya ba wallahi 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 ba kon wallahi yalla nako yalla tibé Serigne Touba teru te teru ko ndeysaan amin jotna sank ki ne la mo ko dekk yalla wallahi affaire bi daf ko choquer metti nako torop wallahi wallahi waye yalla ken manu xëccok mom waye yalla ken manu xëccok mom ndax suba lañu def levé di corps bi ci hôpital principal waaw ndiyo bu après yobbu ko Touba aljuma lañ koy saraxal di katanu yalla di sakku ci julit yep ñu ñaanal ko wallahi yalla nako yalla yeeram ko deej rek nang ko ñaanal ndeysaan mang koy jale ndey lam wallahi ndeysan ko jale wat yep wallahi wallahi dawna yaram barki dem rek mangi jot mati ci am dogo ñi waxtan ni maniko ana papa ndongo munima papa ndongo de ndeysan sax dañ ko jele keur gu yobbu ko hopital maniko han munima waaw munima mi nga hopital maniko ah xana febar bi dafa gën ki munima waaw maniko ay yalla nako yalla may wer ndeysan tay ci suba avant may teud mangi wote sorano di waxtan ak directrice mi nok ñongi préparer di def ci sen sound check ak yoy ñi xalé yi ñongi nek non di wax ñu matti cham ak ñoo ñep ñi ngi après sank ci ngone di la lañ jot non ndeysan ñu ni momit fofu lañ ko fekk ndeysan tag ko wo ko ci téléphone bi rek wax ko ko ndeysan dañoo mujj arrêter répétition yi ndeysan Khadima ngone di ma wax na ma ñun ñep andando joy joy yu metti ndeysan maniko yalla mom lool la dogal ken mënu ci dara ndax dogon dafa nekkon bay bu baax bu ñame njabot ñi nit ko am personnalité ku bëggon bopam ndeysan nekkon jigenu juma chamignel juma jaxate tubarkal loolu waralon ki na lam diko way ni Salimar Couture ndeysan bëgg lu baax ndeysan di sañce ba baxone dal ndeysan yalla nako yalla yërem yalla nako yalla xara aljana yalla na dédi noflaam jërëjëf Fatou contane nañu torop jërëjëf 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 mbokk yi mi ngi nonu lolou moy way bi kina lam jikko way dogo en 1978 79 lolou muy lu nga xamanteni li yagna bañu deme ba ci jëmi jamono ay côté 82 83 ñu commencé nak di def ay cassette super étoile bu Youssou Ndour ñew jël kina lam mam bamba mi ki nga xamanteni mom mo len don produire jamono yoy muy Mass Joxane don ko def ci kilomètre 1 route de Wakam tubarkallah fa la defewon enregistrement bobu cassette am bu kinalam bu nga xamanteni tubarkallah fofu nga xamne mom lañ dan wax Touba cassette
mu def cassette bi and ko li nga xamanteni mom modi super étoile bu Youssou Ndour reprendre ci way wi nga xamni mom la wayen ci ensemble instrumental wayat ko ki nga xamni modi papa ndongo yi yep dañ leen koy indi rek muy ay souvenir pour ngeen delo ci ndax wax deug yalla radio pinchum rewmi tubarkallah fi la bagage nek yi nga xamni gaay faté won nañ ko ci art culture dañ leen koy indi fatale leen ngeen xam ba ñaan xamni li ñi def lu ñu maîtriser la parce que dañu nekkon ci bir train bi muy daw ci ray bi ñu xam nu mu démé ñew di leen expliquer pour ngeen gëna comprendre bobu nak ci la and ku Youssou Ndour tubarkallah ñi def cassette bobu mu jëlat way wi nga xamni mom la way muy jigen jëkërem tubarkallah machallah wayat ko kon ñu déglu kinalam bu nga xamanteni première cassette bi mu def te super étoile bu Youssou Ndour bi ñom ñoko accompagner won ci jamono bobu ki defon production bobu don mass joxane ndaysal okay assalamu alaykum pencum rewmi wa alaykum assalam wa rahmatullah yo ko alhaji cheikh ko sina war jeng sala djugo wende nga def sante yalla fek ni lay ziar yalna yalla nangou ziar jeng bismillah vraiment di rafet li nga def ni ci alhaji dogo wallahi wallahi jeng ndaysan li tax ma wote tam moy ni digenta ak tajarat kinelam wallahi wallahi jeng ndaysan ndaysan ma ñew daana nek ci kër gi lu bare bare deug la deug la ay ñu daan waxtaan lu bare bare ci alaaji dogo wallahi ndaysan dogo daana fi ñew leg legan daana ko jël ci auto ndaysan dañ ci ritam wallahi ndaysan mu nek nit ku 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 baax ku baax ku yew ndaysan ku lewet nit ko wayef nit ko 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 jappandel adina am ndaysan vraiment ndaysan yalla nako yalla jegal amin ya rabbal alamin amin yalla sotti yermande amin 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 jerejef jeng yalla nako yalla xare adina amin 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 ndaysan amin amin jerejef vraiment suñu xol xawna wallahi ndaysan papa dogo ko baxone ndaysan wallahi baxone ak xamna ci mel ni melone tamit wallahi vraiment xamane ni nga lay sante ci li nga def jerejef jerejef rek dañ ko ñaanal suñu borom jéggal ak yermane wallahi amin amin ndaysan amin yalla def yalla xare ko aljana tabal ko ci aljana firdaus te mu gisse ak suñu borom amin amin ya rabbal alamin amin jerejef aljana neex na way nenañ gisse ak yalla ko dakh yalla nañ ko yalla defal ñun ñep yalla nañ ko yalla defal ñun ñep jerejef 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 assalamu alaykum pencum rewmi ku bax koku wa alaykum assalam yow ya ma gëna bax sa ñamar nga def ma ngi sant yalla bax koku cheikh cheikh talib cheikh sadbu cheikh sadbu fal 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 ngi lay ziaré bu baax ba jerejef fal jerejef fal omar dama yakamti won election yi jeex bañ del ci ciossane parce que ni dafa neex lool da wa non la waye xam nga bisu dundu du bisu de lolu deug la lolu deug la lolu motax bu futé ko jotté rek nañu futé ko ndax sunu waji jar nako deug omar kene la man xawmako personnellement mais man ko ndeke gis 1976 deug la bobu ma ngi nek daru salam dar ma di jangal quran ci keur ku ñuy wax taxna ben astu deug la señ cheikh mbake gende fatma yoron ko ñu joxe ma won fofu may jangal quran wallahi ndaysan mu daan ñew mo daan ñew en 1976 di way ci soxna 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 ken soxna ben mbake mom deug la ko way bo ñu ñewé buñu réré ba paré ñu nekk ay donga bobu peut-être ma ngi am ay 12 ans mo di yor bol di teug wallahi di ko aw ba di neex torop wallahi ndaysan bobu la xam bobu la ko jëk gis bobu itam la ko mujj gis dakar lok mom ndaysan mais li ba marqué ci mom moy bëgg gi mu bëgg jëkëram wallahi ndaysan ñaan di koy di ñaanal yalla jëkëram dafa ko yalla xare aljana amin amin ya rabbal alamin mais vraiment nit ko exemplaire la daal parce que sama 50 kenn la am tax ci surtout ko xamni musicien la
yalla dogal nga dem ba fa jëkër te du lu yagg aduna fakku la bëgg bëgg fakku la nga topato ko diko topato lolu moy nit man dal wax dëgg yalla sétan na ben interview am dal bo xamne dañ ko tégon RTS deug la jang na ci lu bari dal deug la jerejeuf contane jerejeuf li nga def rafa na torop ñu ngi ñaanal yalla yalla ko yalla xare ak amin fal amin waaw képp ci déglu itam nga bayiko xel ñaanal ko daal wallahi amin fal jerejeuf ñepp ñu ko bokk ñaanal amin yalla nangul lepp jerejeuf assalamu alaykum penc mi rewmi ku bax koku wa alaykum assalam wa rahmatullahi aha bismillah waaw kilifa diine ma ngi jaar kilifa ñang ñang ki na lam mu bax mi nga xamne mok dogo vraiment ay jëkëram la xaritam la mbokam la deug la mi ngi koy jall tous les artistes du monde deug la sénégal yépp ba paré ci amérique yi ñu ci nek ñepp ma ngi koy jall mi ma ngi koy taxt apkan ma jaarum ñepp wallahi ci ko ndax digënté ba apkan wallahi jami ñam la ba tay ma ngi momu ki nek dogo ak leneen yu mo fi jami ñam la loolu yag na loolu yag na ando bu rafet ko ni nga xamni apkan bayina yoy nekkat ci kër Seydou Touba gi di yag wallahi yalla nako yalla xara aljana Seydou Touba mom nga xamni mom lañu yaakar won ci ci baax ci Sénégal yi yalla nako yalla xara aljana yow dañu ngi remercier parce que mëno fe ñak aussi jërëjëf jërëjëf waaw loolu nga wax deug la ndax pap kan ma jaara tabarkallah jigenu ensemble instrumental yépp tabarkallah ay jigenam lañu muy sen chamiñ ndax magasin la yoron tabarkallah di def business ñom ñep ñu daan jënd ci mom yalla boole len teyit wax deug yalla bëggoon suñu art ak suñu culture mo jëk gaddu ensemble instrumental bu Sénégal indi ko fi te loolu yagna ndax tabarkala lolou yep ci kolere te ñoomi ñu xam ko bu ñu ñëwé ba fi wax dëgg yalla dañ ko fonk diko topato diko sét lool rek doyna sant yalla ndax lool rek mo am solo aduna mom kolere rek mo ci am solo jere ngeen jëf lay sa degal neena ko bul deglu waxe non deglu ma noni de kulen deglu do jog ci tojantay bop atale xel mi reer te moy indi jaax lay jigen amay sagablo ko ko mam lay san mi ngi nonu lolay way dang koy tek ci yoon yekati way ni der ñu aw nga yekati wat ñu aw nga tek ko ci yoon way def daan ciune tubarkal lolou lu am solo la lolou nit ñi daan def motax ndanan dafa am solo ci nit tubarkal lolou lu nit wara fonk la lu nit wara manam amal solo la manam ndanan dal da nga xamni ni ngui koy defé li nak mu nek lu nga xamanteni lu kina lam defon la wayon ko ki côté ay 1983 yoyu di lañ démé ci le kina lam defon lolu way ki 82 83 and ci ak ñi nga xamanteni ñom ñoo di super étoile mass joxane manam ki wul len lu mu tuddati produire len mu continuer tabarkallah nak di way ki nga xamanteni mom modi borom kërëm di sey ak mom sey bu rafet lolu yalla boole len mu nek lu nga xamanteni kenn du ko faté ndax lolu dafa am solo ci nit muy lo nga xamanteni dal manam kina lam def nako ci dundam meus nañ ko inviter nak ci ben émission ñu déglu rek kina lam li nga xamanteni defon nako témoin wax ko ci digëntem ak borom kërëm bi nga xamanteni mom Fatou Modi Papa Ndongo ci émission buñ ko invité won muy wax sen digënté ak sen jaar ñom ñaar amé li doy war moy ngay and ak nit muy mën bam yag nga ne ci wétam diko yëkëté ki teural am dem amna mom sama ci kër ñoo and ci man ben lañuy am 38 ans and ak mom ci manam mo and ak man fuma dem mu dem fa pap cheikh yalla yalla guddal sa fan sama doom ji xam na baax na ci vivre alhaji ndongo cham sama jëkkeur ju gore ju baax ju yiw ji ju am diini ju am l'islam ju gore ju baax ci dañu and ci man mu jappale ma ci lepp ba tay mana di ñew mu nek ak man
kon koku man mom rek la tal bari na sax lumay def leer na sama dom dem xam fan la don dem te muni ma do dem ne sa dal di insister ni ma do dem man tamada di sumi ko wat dal di togal muni na togal mom te bobu su docteur bangi fi man tamani akon bax na tay dal xamna tay jouram la na tok ma dal di tok kon bo amé jëkkeur yalla bolé la mom ci manam bu mëna dé ah man dé dama koy assister rek illa yawm al-khiyam ndax man bobu jëkkeur rek la am man ci la ben jëkkeur la am ndongo cham la tuddu pa ndoko néna ko suma la jito aljana xaar la fa yow tam suma jito aljana nga xaar ma fa man defena né bi ma né ci rek ni ko bëgg da fana ne allah ji dogo rek mo yekati won loxom ni man la ba taxna koku rek la am damay koy topoto da ko xol moy lek bu sou bañ sama wuji sax dañ ma nan yow lu neex pa dogo rek neex na ki lam bay bay lu neex dogo rek neex na loko bëgg jox jox ko ñom sax dañ la dañuy insister bu ko jox nangam li bu ko def ni nangam mais bu insister damay obligé jox ñu bay li ngay def dogo lu neex dogo rek neex na ki na la parce que man xamna ni comme wérul liko neex rek nit bu fekkonté dafa daan nek ci sagom di réagir xam xamé day bu fekkonté bi nekatu ci sagom la mo manon lepp manatu ko manatu topato bopam ci kër nak jabar nak lol dong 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 lañ koy doyé muy ngeen man damay and ak mom illa yawm al-qiyamati nak nak wa mais dafa xawon parce que waja wax nako ci way wa daw ko wéré di yalla tay bul de ko daw ba mu xam ko man na yok lako metti ki tay bimu febaré tay la ko gëna bëgg billahi wallahi wa tallahi barki sayyidina muhammad barki serigne touba tay la ko gëna bëgg tay la ko gëna defal sax lama koy defal sax fi ma nekk ni defaluma ko ko won mom bimu nekké bimu manalé bopam manal leppam tay la ko gëna fonko tay la gëna respecté limay nekk sama wujje nga ci kër ga fa lama xaar légui bimay ñëw tay la ko gëna topato ay yéréen tilimul ay doomo ma ngi may dégg ay mbokkom ngi may dégg ñepp dat buñ ma déggal sama la bu leen ma gërëma ci ay doomam xam nañ ko xiful marul rafewul tay la ko gëna mëna jëndal ay jasnère yu rafet mu diko sol nga na temps bu nek rek li temps bi li mo xew ci temps bi rek lolu la ko nga dan jox mu jitu wala ngeen and wala mo dan jikko jox sa anniversaire ngeen jox won ko gannaaw ah j'ai pleuré sama anniversaire xamuma ci anniversaire bi dara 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 la ci xam WPAT Patterson and worldwide from New York City at www.wpat930am.com listen Dish TV is better than cable TV. Here's why. If you call right now and you're a new Dish subscriber, packages start at $19.99 a month for 12 months. That's right, $19.99 a month. Compare that to your cable bill, and the smart choice is to cut the cable and get Dish. Plus, you get all these great TV features. Free HD channels, free DVR to record your favorite shows, and free installation. You even get our free Dish Anywhere, so you can take your TV on the go, watching your favorite programs on your smartphone, tablet, or laptop anywhere in the world. I'll say it again, all for just $19.99 a month for 12 months. This is a limited time 24-month offer you must qualify for, and it could change at any time. So call now. 800-818-3967. 800-818-3967. 800-818-3967. That's 800-818-3967. Paid non-attorney spokesperson. Attention all women who have been diagnosed with ovarian cancer. Johnson & Johnson's baby powder and shower-to-shower talcum products have been linked to ovarian cancer.
In February and May 2016, Johnson & Johnson was ordered to pay $72 million and $55 million by two juries to two women who contracted ovarian cancer after years of using talcum baby powder products. If you or a family member has been diagnosed with ovarian cancer and used talcum powder prior to the diagnosis, call Talcum Powder Help Now today at 800-656-5069. You may be entitled to substantial compensation. The consultation is free and you'll pay nothing unless there is a recovery in your favor. Don't fight this alone. If you or a loved one used talcum baby powder-based products before being diagnosed or died from ovarian cancer, call Talcum Powder Help now at 800-656-5069. 800-656-5069. 800-656-5069. WEAT. D'ailleurs, lima bindalo, c'est mon anniversaire, bel et passé, 2011. On règle à reconduire. Dindou, moi, une virgule. Yana Khamo, tu d'arra. Waouh, parce que. Waouh, ben, au bar de gloire. Ma couvre, Nico, fais-le, ma djinn. Pinao, ça m'a paru. Yore, yomi, yore, la fayaka. Mon iman de la fesse. Tout pour le dao, le rau. Le modan fesse. Awma won ben xel ñaar ci ni grand théâtre day fess ba jaxam te ngi deugit yalla dimbali ma nak sama jëkkeur febar am ñuma jappalé lool nak ci ay geer ñu bax te mu jitu ci mom te mom mo jitu ci sama jëkkeur du gore ju bax ji damay and ak mom ba bëgg ñu ko bamél xawma nak mako jitu xawma mo moy jitu waye man pour jëkkeur ben la ci am man ki na la parena ci sey kudul sama jëkkeur rek muy aladji no ma ja mais suma ko jitto yo mal xiyam ma xamni jitu nako suma jitto ma tamit dama fa xaar rek mu nek sama jëkkeur nit ko gore nga la ila am ngor ma war ma juddu ci ngor wa am nañu ci juddu ma juddu ci ngor man ngor rek ma war man bu ma gore de kuma koy nuru mais am nañu ci juddu ngor ma gore dama sey dama tele sey sama wajur yi xir ma ci sama sey yalla bolé ma gor gu am jom yalla ma bolé ma sama jëkkeur ju gore ju bax gi nga xamni musuma wax luma nakari musuma toroxal bëgg sama yaay daf mala faatu mané samb bu ni ma nga gor gor lu ndong mi nga gor gor ci mom ba yamal xiyam nang ko téy sama jëkkeur sama baay non la bëgge ndong mais xawma mo ngi ci kërru dëgg ga way rusul tay dédé rusuma dé rusul dé mom dé xamna ni mom ndongo xamna ni man soxnam la té xamna ni man jëgé nako suma lélé sax damay yuuxu sax damay tedd ci kaw la bayag ma yuuxu ndax lélé bu amna bu sango ben façon sango bi xamni suma gesto ma xol gisumako ma xum ndek dafa sango rek ma yuuxu ma gesto wat dani ko ni ah nongu yow da nga sango ki bi ma to gisuma la bo yuuxo mu dani ah maniko ah dama defa da nga danu sax dama la gisum musumako tay la ko gëna fonko tay la ko mëna talal terul ci lal yu rafet ci dara yu rafet diko topoto diko xol ci wewu tankam ba ci soufam ki mu nek sax xamna lol xamna ni man dama am exigence ci mom yu geureum nak ay domam bu bax ak ay jabaram te nga jitu ci ngeureum ne yeb ay domam bax nañu domam yeb ni ci ginaaw kenn ko ci nek yaangi daw rek la neex sa bay te mom bugul jabar rek dom la bëkk mais buñ ko deful togn bokki mi ngi nonu témoignage bobu lañ leen indi lon tégal leen ko ci hommage biñ doon defal papa ndongo cham yalla nako yalla yeur ngeen meuna gawoti ci 2121996 95 cassette bi nak mom la kinalam wayat dogo mi ngi ko wayewon ci ñu ko enregistré won en Côte d'Ivoire ki nga xamanteni mom moko defal modi el maestro modi bonkana mayga mom moko arrangé won kiko ci aw won modi dial mbay ak lat ndjay ma nekkon fofu ci Côte d'Ivoire
ñom ño aw won ki nga xamni modi kinalam ci cassette bi nga xamni mom lañu wax dogo assalamu alaykum pencim rewmi ku bax koku wa alaykum salam omar ñing lay ziaré yalna yalna nangu ziar serigne dan ah man la dan sar bismillah dé content ci yow nak bu bax ndax amna ñaari mbir yo xamni jangal na ko ci yow ak kinalam deug la man keur farsa mom mang koy koy jalé wallahi ndeysan ak keur cheikh deng fala ko xamé won deug la waye li di colère nit ñi war nañ ko jang ci yeen ndax yow am colère nga ñi nga sékkalon demb ak barki demb kenn ku fébar da nga ci dugal sét la min deug la ku fi joge da nga taxaw taxaway bu rafet ci mom lolu moy add li nga wax nak daf ma frappé ndax dama am sama mak jo xamné mbolam li ñu wax ci kinalam da ko dund ak nit koka gañu amutok mom lumay ben dom mu ñew ba sama nek ne ma dan mana mané ma limay lay yegal moy dama lay xamal ni kenn lama yalla bolé lon sey na ñaar fi kat ak joom awma fa dom am ci mom ben dom mu bëggoon ma téral ma légg nak li def sama dund damay bañ ko duggal ma ci dara ëlëk ma diko dindi waye bis ni ke tay li def sama aduna gor du tumay def lolu bima waxé li nga waxé li dafa melni sama maga taxaw sama kanam quoi wallahi wallahi mais jikko yi rafet yaangi waye kina la lim ci baye ak lim bokko nak ndonga wallahi ñi koy dégg ñi dégg rag bi yépp ak jigen ñi tay war nañ ci xamaat né and bu nek ni rek lay mujjé deug la té lu way mëna am ci aduna te amo ci net li bu rafet baye wo way rafet amu ñariñ ma nga jéggul na ci kaddi sama xol lay waxé ko rafet na ndax lolu wax deug yalla da fay yété bu baax wax deug yalla lolu la quoi lu baax mom ñepp ko wara bokk kon nak nañ gëna gor gorlu ñepp gëna ni nek ci dëkk bi nañ xamné aduna met na nañ dimbalé seen jëkkeer yi yaram leen te baña jël aduna tek seen kala ndax dañu bay dem dañu dem ëlëk baye seen aduna baye seen man ko dara yagul do papa ndongo ngi febar yag lool wax dëgg yalla way ci dégg lu la lalit man damaay sama dënd bu joggé rek wax lu ko bëgg wax ma ñu nek baani jërëjëf jërëjëf assalamu alaykum pencim rew mi assalamu alaykum assalam ku bax koku wa Omar man la nene lam ah soxna nene lam lam bismillah lam wa nene def ñongi sante yalla bu baax alhamdulillah alhamdulillah bismillah yow Omar dañuy day professeur rek di jale papa nonga cham wallahi ndaysan yalla ko yalla yobu ci aljana sur dawsi amin ya rabbal alamin amin amin man bi jattege way bi mu bi kene lam di ko waye xombal wallahi ndaysan ndax bo dekké xomba rek xam nga ni fu dekk daf koy bëgg deug la ndaysan billahi bobu du kiet nekatuma wallahi ndaysan sa yaram dafa daw ndaysan sama yaram daw billahi ba noppi ci ne lam wallahi ndaysan ñun xalé yi jigen yi tollu nekk suñu jëkkeer yi nan roy ci ne lam deug la ndaysan ci ne lam dafa am colère ma sha Allah wallahi ndaysan man su waxé ci jëkkeeram rek sama yaram day daw wallahi ndax daf may jox tubarkallah ma sha Allah sama yaay deug la ndaysan sama yaay dafa dem ba nek mak me lu wax mune alay wallahi ndaysan mag ni dañu baxul gore deug la te li ñun ñepp nak war nañ ci jël exemple ndax deug la ma dekk na lam sama idole ci sey deug la wallahi man def na ko idole ndax li mu def ni nit ku am colère rek moko deug la deug la ndaysan man de man kay jale di bokk ak mom netit bi jerejef lam yow tamit kenn gënul la Omar def nga lu rafet jerejef lolu mo war lolu mo war man da bi nu tuté xomba rek nak sama yaram dafa daw nekatu ba wallahi non la woné ko lolu la ndaysan kina lam lolu war na ndax it wax deug yalla nit ku bax la mom suñu gëwël la wax deug yalla ñun ni ay gërëm lañu ba nopi yalla wëlbeetiku boole waat ñu tubarkallah man yalla sédima art ak culture ma bëgg ko fekk leen ca modi sen doono wax deug yalla ma ñew ñu yaatal ma ci tek ma ci place respecté ma ci bëgg ma ci bu ñu ñëwé lu ñuy def and ci ak man and dok man ñi def liggéey wax deug yalla barki demb bi ma démé ci hommage ma joju ñi ngi bi bañ ma invité télévision sen tv dañu ni ma yow dañu gis ci yow lu mësula am mané len lan non lolu ciaba mi ma invité won ni ma dama seen nga taxaw di way ci kaw sorano di wayal ma jojo di ko defal hommage mune na mune ma biñu la xalamalé mune ma ensemble instrumental xalé yi nek fi mune ma mak ñepp ndanan yépp génné ci salle bi ci coulisse ñew taxaw ci sa ginnaw di la aw mune ma seen xaar mbé ma jaga mo jëk jog taxaw talal la xaaliss fanta saxo ñok ñom ya fat sax ñom ya khadijouf jog mané ko sa mam néna kuy leplé ku né mune na man ko bis ngay xaar ñom ni man na man ko luñu may fay la waye duñu may lebal ndax dama nekkon fi tubarkallah di sen dom di sen rak sen yep
manako am fi jaar jaar bu rafet manako buñu ñëw fekk ma États-Unis manako luma war lok ñom ci motali ko le ma def ko ndax ganuk suba rek mo fi telal ganu ngon manana manako ñom tay ji buñu yoron ay milliards jox mako mais tay ji xeyna lool lañu sentir bima taxawé di rendre ci hommage ma joji ñing taxaw diko way manana manako ñom ñëpp ñu taxaw ci sama ginnaw manako loolu mo waral li mu ne nak bi image dañ ko jël kérok tégaat ko ci télévision bu mu ne ma mësuma ko gis ci ben daanan ensemble bu jëk bak ensemble bu mu jibi ñëpp taxaw ngay way ma joji ñing ñu dula aw ta aduna amul ben solo lu bax lañu mëna netali defante lu bax ndax kolere moy nit moy lepp vraiment content nañu torop jerejeuf lam content nañu torop jerejeuf content nañu amin amin lam jerejeuf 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 allo assalam alaykum pencim rewmi assalam alaykum ah ku bax koku wa señor mar wa soxna mam diop na nga def way way xam nga ni du fat am duggé wallahi mamori bi dem fat ma ngi bëgg dugg wallahi wax nga deug mamori bi dem fat wa ñi seddo ko kinna lam naxar wi mu xey am rek tay ci wallahi seen xarit la yeen seen xarit la kinna lam suñu ko leral la suñu xarit la suñu le deug la lolu xamna ci dara wallahi papa ndongo yalla nako yalla yeeram ku bax ndeysan ñoko bok ñoko bok jerejeuf wallahi ndeysan tay xol ba naqare na torok waye yalla ken mënu ko tax mom ndeysan jerejeuf yow ñi ngi contane ci yow bu baaxa baax ñoko bok jop ñoko bok mamori bi fa na jerejeuf jop jerejeuf assalamu alaykum pencim rewmi ku baax koku wa alaykum assalam oma sey ma li di yaa baax soxna ay de njay naka wa Texas alhamdulillah ñu fi gisu jaam bismillah ñoo ngi lay fay bu baax jerejeuf vraiment di jaale Sénégal yépp vraiment la xapandongo wallahi mag mu bax la won waye dafa am jangat bu ndaw rek faaw nga may ma 2 secondes rek deug na jaay dafa xam nga kuy bax rek yalla mo la gëna bax deug la buñ la joxé jigen mu nek xali nga jël ko nga tété ko jappalé ko yéne ko def ko ni dom bi nga jox deug la mais jappalé ko ci carrière am nga xamné réussite rek ngay gis bi jang joté nga jangal ko bu jappalé joté nga jappalé ko wallahi ci la mo wax lolu daf ko yéne won deug la yéne ko bu baaxa baax wallahi jappalé ko lolu ndaysan wallahi mu bolé réussite am ak staram ak torom ak lepp bolé len yilif wallahi deug la lolu gogu am personnalité moko man deug la ndjay mu don pa bu am personnalité ñu koy ñaanal ko li mu nekk ku bax ndaysan gogu amone personnalité motax yalla téral ko tay bis bi ci New York nga defal ko lu bax li lu reey la deug la ndjay xam nga lolu li tax mu def ko papa ndongo dafa nekkon nit ku juste xam nga nit da fay juste en 2009 dama fi organiser the four golden voice manam djel kinelam fatou gewol fatou lawbe ak nday mari ndjay yalla nako yalla yereem indi len fi tourner amen yalla def ak ñom 9 états ñu ñew ba chicago biñu ñewé ñu def premier spectacle bi cincinnati deuxième spectacle bi ñu wara jouer ndaysan fele chicago kinelam merema bobu fatou mi ngi koy cédé ma ñew ndaysan ben soxna wote ndaysan di soxna sa serigne ki ndaysan doomu serigne fall bi borom makarimar akhla ñima kinalam la soxlon mané ko xaaral ma wacc ci nek ci hotel wa sonu fall bintou puy ma nek ci hotel bi mu wote ci sama telephone xamna dañ ko jox ni ko ki moy sen numéro mu ne ma kinalam la soxlon ma joge sama nek ci hotel bi di dem negu ñom kinalam ñoo fekk fa mok fat samb ma ñew di wax ak mom kinalam xawma la wuyuuma maniko wa kon daga mer ni fat sam ni ma deet merul day doore yew xaar mu dugg ci nuis bi genn ñew ni ma lan la maniko wuyul ki mo lay don wo mu wax ak soxna ci ba pare ndaysan daadi jël telephone ñu tok rek papa ndongo daadi woti muniko waw kañ gis nga li yalla def nga omar jowa ngi ni ha ma ngi ni big ma ngi ni man la mujjé yéggal man la mujjé yégal ma mujjé way danaka bi may way danaka ci fimné nit ñepp dem nañu nangam ma dé ko mu waxa paré papa ndongo xam mom sama papa la ndax sama xarit papa lon papa ndongo niko ana omar jow jox mako mu ñu ma wa monsieur sek na nga def pour te dire ci baxay bi ci kanamam la juddo magé mom mais personnalité mi wax ak man monsieur sek na nga def man ko papa ndongo sa wa mu ma wa yow
sa mag yi sa xoma sa tante la xomante mi ngi ciow rek lu xew ni maneko papa ndongo maneko kinalam dal maneko mo yor ay waxam manena maneko di wax ak bëgg ma teggal histoire ci suba telsi ndax bi dafa mer neena lan motax ma mujj ko yegal maneko mom bu fekke dafa xamul spectacle maneko bu ko xamul ba legi doto xam papa ndongo ni ba maneko mom mi ngi and ak fatou gewal and ak fatou lawbe and ak ndey mari ngay manena maneko ñom ñep mu mak len maneko jëk leena way maneko ta ken dakk ko ci way bu len dakkot la way maneko spectacle man ni ñuma ko jangale won sorano maneko day sedde ci souf maneko di yek ci kaw maneko lolo tax manena maneko ma jox ndey mari ndjay mu ubbi su ndey mari ndjay ubbe ba nopi manena maneko ma jox fatou gewol mu top ci maneko fatou gewol bu ci topé ba nopi manena maneko ma doore indi fatou lawbe maneko mom mi nga xamni day ñew xumbal def salle bi yeungu maneko su paré nak mom mi nga xamantene tubarkala modi sen mak ci ndanan maneko di vedette bi manena maneko mu ñew tecc spectacle bi parce que bo jëlé vedette jital ko maneko tubarkala ñiko fété ndaw ci way ak ñimo upp experience bo jëlé ñoo ñi jitaleen ba paré manena maneko def melni nga doon jël Youssou Ndour tay teug spectacle jël ñom Pape Diouf ak ñeneen ñi ci dess yobuko da ngay jox xalé yoy ñu jëk way ba paré Youssou Ndour ñew tej papa ndongo ni ma effectivement ni ma ya am deug li nga def ya deug ni ma anam ni ma jox mako xam nga mënon na wax ni jabaram la mënon na wul lu ko neex mënuko may li Omar wax moy deug mënuko ni mu arranger spectacle bi mënuko loolu mënuko defal li mu la wax yow yaangi mer diko maneko mom mi ngi mer ta xamul ni mom meuna maneko man limay def ci yoon la koy tek muna mo way man way deuke maneko nak demewul nono du question dama la ganna wala dama la bañi yegal wala dara maneko yow yaay vedette bi maneko togal ñom bayileen maneko ñu ñew bu nday mari ñewé way ba nopi maneko suñu paré maneko fatou gewul ñew way maneko su wayé ñu indi fatou law bi mu ñew toj fa salle bi def maneko limay def luma xam la luma jang la lambatuuma ko de maneko su paré nak yow ndanan bi nga ñew tej way tubarkala pour te dire ko lolu mu marqué ma ci mom ma jamlu ma ci jang ci mom ma xamni nit ku juste la parce que man dama bëgg nit ku juste même nit ki bu ngeen bokké ndey ak bay su deful lu dul deug bu xagn ko deug joté xagn ko deug su défé luy deug nak bu deug ko joté nga jox ko li nga xamni mom modi deug gi tal tubarkala lol def luma marqué ci mom la yalla nako yalla yeeram nit ku bax la woon nit ko am personnalité gog am personnalité da ngay jappelé sa jabo pour ko wallahi wallahi ba paré même bo c'est milliardaire c'est la plus grande star da ngay bolé lolou yépp yi lolou nak likoy waral moy nit ko bax jigen da ngay sey kula mat kilifa way bo da ngay tak ko meuna yilif kon fele mu nek yalla nako gënal fi mu joggé te kuy bax yalla mo la gëna bax limu def ci jabaram joju yalla nako ko yalla fay fay ko ci njabot gi ndax jigen ni kulen yërem rek yow yaay sen ki way xam nga ki ne lam dafa way premier wayam bi ni ndëk way man mang koy dogo deglu daf ne jigen jëkëram moy sangam bi mi dogo dug ci sey bi waye bi mu xusaté des années plus tard ba tok ci sey bi daf ne jigen jëkëram moy sangam loolu na jangat bu reuy la fekk yalla yalla wallahi jërëjëf ñay contane nañu neex la trop machallah ndeysan ni ko lo jom tane wala ga ci sene go yaay dundo ki ñalu joy mo xam lamuy joy kol khasan na tawo kesu ko baram jotuko bul mamin ba fatima ko lere ginaaw lay fete waaw wax nga deug de matna tay de ci yalla dara yagul deysan Nezan ci yalla wa mi ngi nonu taggon nañu bisub tay bu suba ñu defal ko levé du corps ci hôpital principal gardu ko yobbu ko Touba deku Seigne Touba Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu aduna nga non dara yagul tubarkallah dañu fi ñew rek te dañu fi joggé ku dem yalla nga jubok sunu borom yalla nu yalla jéggal te ray ñu ci liko neex waye tamit bu len faté ni nit wajuram dafa am ci mom solo fi may tejji ci hommage bi rek modi ki nga xamni modi Mati Thiam Dogo Mati Thiam Dogo soxna dabalam fal moko jur yayam ak soda mama fal ño bokk nday ak bay yayam mo nekkon awo papa ndongo soxna Oumou Khairi Thiam yayi ñom gañ siri top ci kinalam top ci kinalam nak tubarkallah machallah bi mi sey papa dogo yalla mayen na la ñenti dom ñaar ñu goor ñaar ñu jigen soxna nday thiam mi ngi fi amna jëkkeer legi bami dom amna ki nga xamanteni tamit mom modi
papalo ñu tuddé ko sama mam papalo mi bokk ak alaaji badalo nday ak bay ak ki nga xamanteni modi laminar modi tafsir khayar waye laata ñaar ñu goor ñoñu amon na dombu jigen buñu don wax juma cham ñu ko tuddé won juma jeng jaxate ensemble instrumental bu sorano ñoo demon jouer ji gambi tubarkallah machallah fek xale baangi namp ki na lam yobale ko ciono voyage bi ak tangay bek yoy siburu bi yalla dogal xale bi am fièvre dadi gañu ci yoon wi biñu tollo kaulax biñi retourner lolu yalla subhanahu wa ta'ala moko dogal yalla moy def luko neex tubarkallah mu baye ko ñetti dom ñu nek fi mudi ñaar ñu goor ak kenn ku jigen yalla nañu dund ta barkel te barke ak personnalité ba yalla defon ci seen baye yalla nako def ci ñoon ñong koy jara jël tu kinalam bu baax te li ñu def luñu war la comme niko oncle dan waxe wax deug yalla warna ndax aduna mom kolere la te ñom ak alaaj ñom cheikh jeng ak ñom fat samba ñepp ñi xam ñepp xam nañu suñu kolere yëkëtëndo suñu loxo di danelando di teggëndo di jowando di fëccëndo mais ci ginaaw rido yi dañu am ay problème dañuy ciow ne do ragala baña awu sa morom do ragala baña feccal sa morom do ragala baña teug parce que lolu mom lañ lay fayé moy mo nekkon suñu liggéey ñame woko def directeur ba nga lay xol superviseur ya nga lay xol bo defé lu la warul dang lañ la dakk nga yak ñak sa liggéey taxawalu ji ta lolu lañ doon bañ ta fofu bama fay ñew au théâtre national Daniel Sorano 19 ans la am man bima joggé école directement la ñew dugg Sorano directement ane bi may def sama befem chomeuma ben yon tubarkallah machallah je suis devenu fonctionnaire de l'état à l'âge de 19 ans be may nek fonctionnaire ministre de la culture di ma fay may liguey au théâtre national Daniel Sorano bobu fukki atak juroom ñent la am bobu ci ñi gënalona touti ci Sorano ci la bok fekk len fa nak ñu bëgg ma fonk ma tek ma place respecté ma ndax ñom ñep dañu nekkon samay wëlëré samay waju bëgg len di ñew suñu kër bama commencé bëgg ar ñom ñu xamni man mi artiste ñu encourager ma ci lolu ndax art bu jëk juddu la won waye légui métier la ndax doomu guer yaangi lett doomu guer yaangi def ay te yoy yep du won dara parce que art yalla mo la koy sédé nga bëgg ko def ko ci sa xol te métier la tubarkallah ni ñang ci perform ñu bari dañ tanté sen doom ay football sax waye légui dess nga légui footballeur yaangi nek des milliers aduna mom moy dox nit lo meuna nek rek nga sam songor bul def lu ñaaw bul waxul lu ñaaw wax ñu ñaaw gi nak mo gëna bon wax bu ñu ko enregistrer mbaanu ki ko rawati na jamono bi nga xamni rew mi dafa toj le gor ga togon ni whatsapp day du nit waye fu ne ma nga fa mi ngi non rek ñu jël nak ubé amage bi kok nga xamni mo doon way mu di soxnam di ki na la mbamba ki nak mo di domam mu doon way mu ni tetelen ma damay ram yoonu ndaw du gaaw ngeen degg sax bayam lañ ko doon dakantele mu di ndogo falima wajor mi bayam mi mu ndongo cham ndax daf doon wax ndongo ma tawlo diko tag di wax ni mom moy domo ndongo tubarkallah machallah don ko way kon momit ñong ko koy jall wax deug yalla barki dem rek la mujj jotante ak mom muy mati cham dogo ñi waxtaan bay bëgg waxtaan yu bëgg daan maneko ané papa ndongo mën ma papa ndongo sax dañ ko jël ci kër gi fani mi nga hôpital tay ji tubarkallah ci Sorano lañ ko woyé muy liggéey nek ci ensemble bi tubarkallah répétition ñu wo ko taggé ko papam moy lu metti di lu nakari yalla nako yalla yeureum papa ndongo ci am ta xari kwal dina ñu deglu tuti mati ci am du ko do retourner page bobu ñewat ci li dess ci émission mi ñogi ñew legi inshallah ci journée de la femme bi ak suñu ministre bi fi nek mudi madame ndey sali job jeng kon nak ñu deglu ki nga xamni modi mati ci am dogo di domu dogo mi fatu tay ndaysan koku min ko way jëkërem mudi dud jengbu ko muni ko baba ñëmé kañu yego ñu tégal len nak li nga xamni mom la wayon bayam mudi manam way bi nga xamni mom lañu wayon mudi manam mu way ko dogo papam di way li nga xamni tété len ma damay ram yoonu ndaw du gaaw
mbokk yi ñongi jéggelu bëggon nañ leen indil li nga xamanteni mom modi morso mati cham dogo bobu nga xamanteni mom la way ki nga xamanteni mom modi papam dogo way son bi ma defena moy xawa am problème ngeen may ñu tax tout li ñu indil leen ko tagoleen mbokk yi mi ngi non aduna ngi non kon yi yep ci jikko yi rafet la de ngeen mati cham dogo mu way doomu bayam yoy nga xamni bayam ndongo len jur way na ba daanel ni ndey chamu kina lam ndongoy bayam yi yep ci jikko bu rafet la bokk momit muy nit ku bax diko am yar yal nako yalla def mu agale ndananam aduna mi ngi ni dal lu bax dal mo bax mom dal bu du wessu bax lolou lañu xam lolou lañu mëna fatali muy lu am solo waye nak comme ni ngeen len ko waxe rek tubarkallah machallah xamna ni dañi daldi ñew manam indi rek ajar tuti doora delu swat ci li nga xamanteni mom mo dess ci programme bi bu len fatte ngeen ngi deglu sen émission penchum rew mi ci WPAT 930 AM ki nek ci machine bi ak ci micro bi di sen bokk sen xarit Omar Diaw Sek waaw wax nga deug de ñun de guuy guuree gi nek ci digg New York moy suñu ndaanan mo no terre nelaw ñu ni guuy gi fan la nek ñu ni mi ngi nek 120 West 116 Street between 7 and Lenox fofu modi fan nenañu fofu nak modi baobab guuy guuree gi nek ci digg Harlem tubarkallah machallah bu ngeen deme baobab beccëk bi nenañu ciebu jeen ya nga fa mafa ya nga fa ciebu yap ya nga fa suluxu mbalax ya nga fa bolek nak ay xalé jigen yu taru nak te set wécc nak beurep ba doli set xey neex bu ngeen démé ñu di leen topalo ngeen lek ba sour naan ba mandi lepp ñu tek ko ci yoon ñu ni lol ndax doyna ñu ni dedet guddiga nak bu jotté nenañu Allahji serigne mo fetax daanu ci ci biir nenañu bu ngeen ñëw fekk ci biir dibi je nga xamni mom lañ daan lak Sénégal diko bolek soble sé diko jëri ci taal ba di ci xëpp li nga xamanteni modi mu tardi Dijon ba ak Oromazi ba mom lañuy défar bam baax nenañu serigne mom la nekk ci biir golu ko ñu ni ndax lool rek doyna ñu ni dedet dañ ci def bu yap nak di ci def bu ganar nenañu ndax baobab restaurant ci lool la yam ñu ni yamunu ci lool ndax baobab restaurant bo amé sen numéro téléphone ñu diko wax 212-864-4700 man nga jaxan ci sa keur wote di nga yott xalé jigen ya fa nek nga jox len sa adresse ñu yabal delivery bi mu daldi ñew indi la la nga commander bu ko defé nak nga am no defar ñom nak nuyu len nuyu bu am mana bu ko defé ñu daldi delu ci nenañ fofu dal modi baobab restaurant mom la gaay doon set waye nak dañu ni tubarkallah machallah kat baobab dal buñ ko waxé xel yépp wara dem Sénégal dem fenen fudul Sénégal luddul West Africa kon nak delos len xeli te fotat xoli baobab restaurant mi ngi ci 116 street kon nak na fa ñepp dajé ñun nak deen na yamul ci lool ataya jang ci biir Thank you.
do Aziz Ndiaye Ndiaye Jatta Ndiaye mo len indil nak li ñi wax Mimi ak Monas Travel Mimi and Monas Travel dara du seen yité ludul di len jaay ay billet avion yu yomb bu ngeen jëndé ci ñom billet avion yu yomb it ñu ñew bu ngeen yoré bagage yu bari ñu ñew jëlal len seen bagage gungal len ba aéroport jappalé len ba ngeen pécé seen bagage du ngeen am ben problème ngeen dem ci jamm yegg ci seen njabot ci jamm ñu ni nax Mimi ak Monas ci lool lañu yam Abdouaziz Ndiaye ni dédét lima len di bëggal day paréguma ñu ni lan mo dess mu ni képp ku nga xamanteni yor nga sa bagage bo bëgg yobante Sénégal té manam demulo boko téggé ci loxom dana la ko yobul ba mu dem ci jamm yegg ci jamm ci say mbokk ñu ni nax ci lool la yam mu ni dédét nax man nga am yeneeni bagage té du mat walis mba du mat koli Abdouaziz Ndiaye neena lu mu mëna toll na nek sax enveloppe bu ndaw bu nga xamanteni rek lu touté ci nek bu ngeen ko téggé ci loxom waxtaan ak mom dana len ko yobul ci bis bi mu yegg ci bis bi ci rewum Sénégal te du ngeen ci am ben galankor kon dal nek dal Abdouaziz Ndiaye man sama neena dal jinda nan li wax nekati moy deug Abdouaziz Ndiaye dal nekati bour ngay gaynde ndiaye soukar ndiaye lem ndiaye lu neex ndiaye neena ñu ne kep ku bëgg jox ko Mimi am Monas na nga woté ci 1917 957 5168 manam 1917 957 5168 kon nak Mimi and Monas Travel mi ngi nek ci digg dekk bi ta askan wi rek ko taxa jog kon nak daw len bala muy tel bu len ko kenn netali wa mbok yi tabarkallah machallah gis ngeen lolou nga xamanteni mom modi publicité yoy nga xamni mom lañu fi indi waye xam ngeen ni tabarkallah comme nima len ko waxe rek ñongi djublu ci li nga xamanteni mom modi journée internationale de la femme bi nga xamanteni manam jall na ci 8 mars bi waye ba legi ñu ngi ci 15e de la femme bi muy lu am solo lu nga xamanteni tabarkallah machallah kenn du ko faté légui nak tay demone nañu rencontrer ki nga xamanteni mom modi Jeurigne gi nga xamni mom lañu denk lolu modi ministre de la femme de la famille et du genre sunu jigen bu bax bobu sunu mbokk mu bax momadi adjaratu ndey sali job jeng tabarkallah machallah di domo aladi mbey job sali momo nga xamanteni baye mo nekon baye president federation tidiane bu cap vert ci senegal tabarkallah don nit ko bax tabarkallah di baye mbokk ak soxna marim job makhtar ben baye mam makhtar job djurlen makhtar job gumba job mu Samba Binta Mam Dieye Diop mo Samba Binta Mam Dieye Diop mom ngeen deg ñu diko way ci ñaani bañna bu ci xajé dinañ leen ko tégal légui tabarkallah machallah mom lolu ndax mom ki nga xamanteni modi bayam di Aladji Mbaye Sali Diop bok ak mam soxna mam Mariam Diop Makhtar ben bay mam Mariam Diop Makhtar mom nak tabarkallah machallah mom modi ki nga xamanteni mom manam mom ak tabarkallah machallah mo jur ki nga xamanteni mom lañuy wax Aladji Doudou Diop Moussa Diop bayu Abdoulaye Makhtar Diop jur ki nga xamni modi Lamine Diagne jur ki nga xamni modi Aladji Bassirou Diagne Serigne Dakarou ak Aladji Ibrahima Diagne ak soxna Fatou Diagne mi nga xamanteni tabarkallah machallah mom modi yaayu monsieur gey mi nga xamanteni mom mo nek ci mama targe mi nek ci manam jamra tabarkallah machallah mu bok ak ndey mustapha diagne muy yves diagne tabarkallah machallah te ñepp ñu nek cap vert deg nañu lolu muy nit ku bax di soxna ndey sali diop mom nga xamanteni tabarkallah machallah mbey diop sali salimata jeng mako jur tabarkallah machallah ak soxna ante jeng yaayu soxna marema lo yaay ndey jobbe job delu bokkat ben bay ante jeng fati ballo yalalo tabarkallah machallah ñu jëk kër birama fallo kër masamba tay bag majeng fallo ma yasin jaxate di sen mam mutu fante mbey borom jam ñu jur ko ñu sëtu kër ay kodde abdallah ak ayib abdallah buri fal mu teñ ma mali ciore ñi ngel mu damel masamba takko ginar mënu ko togg ba mu ñor nga yak ko mu don sombi
fa ndox danta bo demé fekk fa tép tép koku nak tubarkalla ci baxam ak juddom ak yaram ak tégginam lool yépp mu tek ko fele jang ami diplôme di nit ko bax taxaw jappelé son excellence monsieur le président de la république Macky Sall ba mu jël ko tay ji denk ko jigen ñi mu yor ministre de la femme ñew fi nak and ak délégation bu reuy tubarkalla machallah tay ñu démon def waxtan bu am solo man ak mom ndax dafa bax wax deug yalla am yek lima soxna margo di wax ni mam premier ni ngam ni madame le ministre bu mu jekke yexse yow la ma jekalat ni ma ana omar diow sek maniko lolou sante yalla la ndax sa mam neena ne ci xef yi ne ci xol yi ko gën te lolou am solo la kon nak ma fasiyene le indil waxtan wi nga xamni def nako ak mom tay ci ngone bu ko defé ñu doora ñew ci lolou nga xamanteni mom moy ñew ñew gim fi ñew tubarkalla and ak delegation bu mak tubarkalla and ak ñom sama sang bobu di adiratu awagey di vice présidente assemblée nationale tubarkalla machallah soutou sayer mari ak magay mari sang flo ma ndiob ndjay tubarkalla kokku ño bokku ci gette ndar bakari wali mudun fantan te ndjay ndiakou mbonor job ndar ndar bu mak bobu soutou fama gay isa job xodje gay isa job buguma cham gay isa job masamba brad masla boy ndiku makhtar bobu fatim job ndiak makhtar bobu fatim job ak samandar makhtar bobu fatim job ak mbori ka makhtar bobu fatim job mar ale san job di job ma ci mbilor ci bu ciak ma ci dow falak faralaw bi mi ci xatte der jallu yirim jallu mbagn na taggo ko de ko ndjay mbagn lola yagna judd ci dalé mag ci dalé yaru ci dalé dalé rek ngay def tubarkalla machallah motax wolof néna bu ñap yagge rek nga war feñ kon ñoñu bu len président de la république tanna jox len ay ndombo ci réew mi ñu ñëw fi tay ji am lu ñu indil askan wi war nañ len ko indil ngeen mëna dégg xam bu baax li nga xamanteni indil nañ ko askan kon ñu dégglu suñu waxtaan wi tay ak adjaratu ndey sali job bi nga xamni seen bokk seen xarit Omar Diaw Seck def nako tay ak madame le ministre assalamu alaykum mbok auditeuru radio penchum rewmi ñu ngi fi encore ci New York li wolof di wax defon nañ ko daw fekke dewen nañ ko baxantal tay ji ñu ngi fi am suñu xarit suñu jigen suñu mbok mudi ministre de la femme di adjaratu ndey sali job jeng joge ba senegal and ak délégation bu mak tubarkalla machallah ñew ci jamono yi 15aine de la femme bi nga xamanteni mbotaayu xéet yi ñokoy def fi ci nations unies mu ñew fi représenter li nga xamanteni mom modi senegal kon mom lañu fasiyene ñew am ak ñom mom ben waxtaan bu am solo assalamu alaykum madame le ministre ñu ngi lay nuyu jërëjëf omar ma lay ni bu baax di la sante di profiter occasion bu nuyu wa états-unis yépp di nuyu nak ñima fekk ci réew mi suñu compatriote yi dëkk nga xamné ñoy nekk diaspora américaine di len nuyu bu baax di len bëggé di contente yeen di len wax né dama ñëwoon nak fi ci New York Nations Unies ñëw ci 63e édition condition de la femme nga xamné moy ci wéru mars at bi ñu jëkale jigéen yi adina bi yépp nga xamné chaque at dañuy ñëw fi ci Nations Unies saytu li nga xamné taxaway jigéen ci adina bi c'est cette avancée xol bu xam fa lañ toll ak nañ leen wara jappalé pour ñu jëm kanam loolu mo wara sama tank tay fi ci Amérique ñëwon na fi daw nak ñëwaat fi ren sante Yalla bu baax yokku lañ fi indi rek avancement ci Sénégal tay nak Yalla dogal mëna porter voix au Sénégal wax ci tout sénégalais yépp ak sénégalaise yi wax ci tout gouvernement Sénégal wax ci tout aussi son excellence président Macky Sall ci taxawayam Sénégal ak taxaway ci jigen adina bi ak taxawayam ci jigenu Sénégal loolu mo sama tank tay ma ngi nuyu ñëpp di contente ci ñëpp di ziar ñëpp di nuyu sama mbokk jigen yi nga xamne ñom la fekk fi ci Amérique particulièrement ñu fekk ci New York ma leen nuyu baax di leen sante di leen gërëm jërëjëf madame Ndey Sali Diop Dieng wax bi tubarkalla machallah rafet na ci li la fi indi won waye ñu gis ni ci jamono yi la passé son excellence monsieur le président de la république yow la dajalé jigéen yi sénégal yi manam denk la ko ak njabot gi ak xalé yi ñu di la laaj nak bi nga xamanteni loolu jox nañ la ko nga diko doxal naka nga gisé jigéen ñi ci sa digënté ak ñom ak ci liggéey bi ma xamni mom ngay def ndax santir nga ci sa bop bu baax et puis ndax gis nga ni jigéen ñi am nañu ci mbékté te contane nañu ci cër yi nga xamanteni son excellence monsieur le président de la république Macky Sall jox na leen ko ci biir réewum Sénégal wa oma jo sek bo sa waxel wa dina ko sawar bu baax parce que tay yalla dafa dogal ñew nations unies di waxtan ci mbirum jigéenu adina bi yépp jigéen na jigéenu adina bi yépp ño bok li ñu bëgg ño bok fi ñu jëm te ño bok tam li nga xamne mom lañ soxla pour seen taxaway gëna dëgër parce que wax jigéen
wax nga adina bi wax nga la communauté lan lañu wara jëf ak lan lañu wara jëf ak perspective ñu am ci lo xamne moy tax jigen jëm kanam parce que xamnañu ne adina bi xamna sans jigen ni adina mu jëm kanam sans taxaway jigen ñu renforcer sen capacité du adina bi day dess ginnam buñu participer au développement économique et social réew mi jigen ñu do jëm kanam ni sénégal nak tay ñu am bëccé bu reuy parce que ñewut fi ci nations unies di waxtane waxtu wax jigen te amo lo mëna wax ñun dalu sénégal dañ am bilan bilan bu reuy ci jigen ñi adina bi yëpp naw nañu suñu taxaway suñu comportement suñu avancée ñi am dans le domaine de la promotion de la condition féminine jigen ñi li la gëna soxla moy sen yellef nan lañu def ba sen ay droit ñu am ko naka def ba sen ay droit yokku naka def ba nga lepp luñu soxla rek mu avancer jëm kanam les droits des femmes bu ko waxe sénégal def na bu ñe parité rek lool doyna ci illustration wu yokku jigenu sénégal té bo dem assemblée nationale gis nga boko sé ben goor tok ben jigen tok ci wétam nga dem dans toutes les institutions am parité nga dem dans la gouvernance locale mu am parité lool sénégal on est classé 6e mondial ci dëkk yi nga xamni gëna développé dans le monde ñun juroom bénnel position lañ ci am loolu reuy le sénégal am loolu nak dañ ko gërëmé suñu bop gërëmé suñu leadership gëm suñu plaidoyer waye gëm tam suñu njitu reew yi nga xamni ñoo japp pour loolu mëna nekk dëgg la son excellence le président Abdoulaye Wade mo voté won la loi sur la parité mais son excellence le président Macky Sall mo rendre la loi effective ci l'élection 2014 donc lolu avancé bu maga maga la ñu wax tay nak thème tay 63e session condition de la femme commission de la condition de la femme dañu wax la protection sociale des couches vulnérables naka lañu def ba ñi nga xam ñoo néw doolé ñi nga xam ñoo wara jappalé ñu mettre dans un cadre de protection sociale nga xamné sen taxaway c'est li ñi soxla pour sen bien-être gëna jëm kanam sénégal nak jëf ci yu bari ñu am ci ay projet yu am solo bu ñe projet yi am solo yi nga xamne ci protection sociale la bok defna duñ ci baye bourse de sécurité familiale 316,000 familles yo xam té dañ am bourse familiale dans le Sénégal lolou defna réew yi ko def ci adina bari wu à part le Brésil yeen réew pays africain projet bu day non nga xam dañu gënte ay milliards et des milliards dans le budget de l'état jakkel ko famille yi nga xam dañ ko soxla lolou Sénégal la am lolou nak bu amé dañ ko wara saluer wala féliciter sunu état yi Félicité l'on son excellence président Macky Sall. Tek ci nak la couverture maladie universelle. Nga xam tane on a 51% de couverture de maladie sur la maladie universelle sur la couverture maladie universelle. Les couches febar man dem faju ji. Té do sonu ses parents ñu sonu. Am yenen avancée aussi ñu am tam dans le domaine de la dans le domaine social. Ci prise en charge yi nga xamné mo lañ soxla la couverture maladie universelle jël les enfants de 0 à 5 ans. La gratuité de la césarienne, le rapprochement des infrastructures de base, les postes de santé et les cases de santé, le désenclavement de certains villages yo xamné jigen yi nga xamné dañu wara tay yalla dogal ñu wara matu wara dem ñu désenclaver len ba ñu mëna am accès aux services sociaux de base yo xamné dañu son lolu mo ron tay thème 63e édition bi ñun nak dess ñu ginnaw Sénégal am nañu bilan wax nañ ci ñepp naw nañ ci lolu la honneur Sénégal la kon ñu sante bu baax di gërëm bu baax dox lolu mo ñu taxon juk tay ñi ngi ci liggéey bi nak yalla dogal na nak def nañ tay suñu participation ci nga xamné réew bi ku ci ndangam jour bo mëna wax ñu Sénégal tay wax nañu su def nañ suñu bilan apprécier nañ ko xam nañ liggéey nañu ñaan yalla suñu borom loolu sax yokku ba Sénégal ñepp gis seen bop ñepp avancer parce que loolu mo tax réew mi juk loolu mo tax ñi ngi di liggéey loolu mo tax le président Macky Sall di liggéey ñun tam en tant que membre du gouvernement suñu liggéey moy lepp lo xamné moy politique yi nga xamné mo wara japp ci askan wi parce que sukkaliku am sen bien-être ci loolu lañu dox am na ngi sante bu baax di gërëm bu baax jërëjëf madame Ndey Sali ma sha Allah wax bi rafet na defena ni leer na ñoo ngi paré tamit inshallah le 17 bi nga xamé ni association des sénégalais d'amérique ñoo ngi ci fassiyene célébrer journée internationale de la femme di association bo xamni mi ngi réunir plus de 5000 personnes nek fi xamna ni ñong koy paré waye xamna li malay jox rek moy dila jox la nga taggo ta bu fekke amna lo naron na wax ta yalla dogalul ma laaj lako ci bir waxtan wi ta nga waron ko waxtan ak askan wi kon ma ngi lay dello cadeau gi xamna ni inshallah dimanche le 17 inshallah ñepp dina ñu ñow ci national black tea da comme nañ ko defé won rek wax deug yalla jakarlo ak yow gisante ak yow comme daw ni mu amé won réussite am succès ñepp gis ko wax deug yalla muy lu rafet inshallah yeen ngi
ci jox rendez-vous gaay ñepp di ñew kon ma di la laaj su fekke amna loy dollu ci lool ak leneen lo warona wax jotuma la ko laaj merci beaucoup Omar sante yalla bax rek di nuyu ñepp di joxe rendez-vous inshallah dimanche 17 ñu fassiyene ñew ci fekki association des sénégalais d'amérique ci seen bëss mag bobu ñu woté féliciter len encore une fois néna ñun dañu and juggé sé ngay and juggé sénégal ñew fi di fi ligué dans son dolé kon su ngay andé nek ben day taxi gënd yëf gëna yomb rek kon ma len di féliciter encore une fois dina encourager di wax non la ñun ñëpp ño bok ndé ño bok bay nañu and bok jappalanté ba ñun ñëpp ñu and jëm kanam parce que lo moy ndamu sénégal di sante ñëpp na di gërëm ñëpp joxe rendez-vous inshallah dimanche ci association bi bu ñëwé rek ñu and bok foré sargal jigen ñi parce que jigen ñi nak ñu nekk au cœur du développement de notre pays ma sante baax di gërëm baax jërëjëf madame ndey sali contane nañu bu baax madame mbokk yi koku mo nekkon madame ndey sali diop tubarkala di ministre de la femme et de l'enfant ñu contane ci bu baax ci wax deug yalla li nga xamanteni mom modi li ñu indi won tay ñu ngi sante ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf ngen dege ma tek ñani bi samba bint mam djey job mamam lañ ci way mudi setub la jor ngone latir ndax waxna len ni aladji mbey job salimi ko jur mok marem job maktar maktar jobay sen bay maktar job gumba jobo ko jur gumba job samba bint mam djey jobo ko jur samba bint mam djey job mam djey jaxate ko jur mam djey jaxate nak tubarkala aissata isse djey ko jur aissata ko do samba ak fatma ak mukhri jak jor juromi li ngeen lañ sa xew ray sen bay deku len fi limu wax dim wax sam bint mam djey job mamam lamu defon waaw la jar jar ndaysan kuli jar no val fatim ngay kelaw ma samba zin gis gam yusu job yaangi ci bir ak soxna yassine ba ak soxna sefetu nias seti la jor ngone la triango waaw yaala sama fat ma djibe waaw waxna deug samba bint mam djey jobay mamam mom lay wax ni legui limu def ma tekil len ko ngeen deglu mu way samba bint mam djey job mi jur gumba job mu jur maktar job mu jur mbay job sali ak marem job maktar tubarkallah machallah mbay job sali yu jox ko soxna jamalo sunu mam sirikhou djikou mbak fallo daro ak yara ak mam djay mo am ci adjeratu ndey sali job mi lingeru senegal bi nga xamni mom la macky sall denk jigen ñek jabot ak gonay yo deglu li samba bint mam djey jobay mamam deglu len waaw waaw samba bint mam djey job jot lañ koy mu dem troisième dinar deug la samba bint mam djey job ni del koy djot mu dem troisième dinar waaw waaw samba bint mam djey job ni bañ ko delo djet mu delo tuba bingu de baba kër jowe koku moy mamie ndey sali job lima way legui lima len di netali dafa ni samba bint mam djey job dagn ko ayé guet mu dem traverser indinar boba dafa ñew ba wara nek bar guet domou baye mi xëccok mom niko doko fi don mu mer guet dem ganar wo bur traverser niko sama mbokk ye kat nguur gi jotna ci man ñu bañ mako jox ñew len tak xaré and ak man buñu ma nango jox nguur gi ma jox len xaré ki naga buñu nangol ma xex ak ñom ñi japp len genn wala gi ngeen jël tubab bi dem jaay def len ni jam bañ ñëwé tubarkallah mu ñëw indi doole ju leug je
geet gis ko jël geet jox ko niko kon jëlul nguur gi mu jël nguur ga nar ge nek fa ak mom tuti ba ci yag nar ye ñibi dekk ba commencé liñ nane bëgg du bañ te ngembal say say du tas da ko yolomal bu la jekko tak ko ñu jogaat rebelé waat niko dotonu yilif mu bayyi waat fa geet motax ñu ne dañ ko ayé geet mu dem traverser indi nar ñu delu ko ayé geet mu delu tam traverser indi nar ba mu ñëwaaté nak def ko jaar fa mu jaaroon ñu nangu waat jox ko nguur gi ñu ne légui ay la yewen nañ ko baye nguur gi mu nek bar geet bi nga xamé ni di tuba bi ñew na ñu nak bëgg dugg ci geet mu taxaw am jom and ak wa geet ñi leen fi tuba bi du fi dugg motax ñu ni Samba Binta Mam Dieye Diop dañ ko ayé geet mu dem traverser indi nar Samba Binta Mam Dieye Diop ñu delu ko ayé geet mu dem traverser indi nar Samba Binta Mam Dieye Diop ñu bañ ko ayé geet mu delo tuba bi nguude Babacar Diop koku may mamé adjiratu ndey sali diop tabarakallah machallah kon nak li mënañu ko ñak baña wax adjiratu ndey sali diop mbey diop sali baye mbok baye mam marim diop maktar tubab kar bi machallah mi nga xamanteni adjiratu ndey sali diop mbokum yaayam adja marim diop ak adama ak awa ak pendu diop ñoñu mbey diop sali seen baye mbey diop sali ak marim diop maktar bokku ben baye ku bax ki ci ligne bi assalamu alaykum assalamu alaykum wa koku mer sen koku omar man ngay tay dafa tok way fu ma dugg wallahi ndaysan wax nga deug ndax ya allah fu dakar wallahi wallahi ndaysan yaay mar gongoko wallahi ndaysan jartu ndey sali job ba la wara def wallahi wallahi deug la ndax ma mu am deug na serigne dakar deug la ñun ñi dekk medina ño xam lolu deug la moko baye Serigne Bassirou Diagne wa wala gala ndaysan tabarakallah ma sha allah nang diñ ko ko bax muy papa jeng wallahi ndaysan wallahi mamma jeng deug la alhaji mamma jeng sama wala rew ni jaa man ñang deug la mamma jeng nek ci keur gamu sobru di gën ko du mi daanu ci gile ala baba jëmb sall mi ci ciwaan wallahi wax nga deug deug li merci wa ndax sama sang nak day joxu ñay mo alhaji daawu de ñay deug la wa ndey ndey joxu la lay joxu ñay ando won na la tubarkallah ni ñi tedde wallahi ndeysaan mu ngay mexe ando ku bax na kay da sugu wallahi ndeysaan sugu fa xamne ko teeli tankam ta yakku ko dara sattu señ giri wa daan wallahi digeen ñu bax and ak sama doom yoy ak ñom awa geey tubarkallah sama sang bi ak ñom awa ñay ak ñom madam dem tubarkallah machallah ñom ñep ñom adjaratu marema delegation bu amana dal ñom ñep tubarkallah machallah seen liggey bu rafet bobu jerejeuf seen jerejeuf jerejeuf kon suma degge ñu tuddu ko keur bu sobri ni gën ko du dama jerejeuf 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 kontan lool rek ak ndjay yalla gram ak kayo jerejeuf jerejeuf seen kontan nañu lay ñaanal fon mu guddu jerejeuf amin seen di lay ñaanal wër amin amin seen di kontan yow ci li nga def ci kinelam di ko ci dogo wallahi ndaysan way di kontan yow ni nga taxaw rew mi deug la deug la di sante elage ndaw bu baax wallahi elage amadou ndangan nak wallahi war deug yalla way duma mëna Jerejeuf Macky Sall mi tubarkallah machallah lolu yu am solo la ñong ci wo ñep na ñep ñew muy lu am solo ñong ci invité ñep ndax Sadio Yaya Barry mom moko jité légui ki nga xamanteni mo yor jigen ñi di adjaratu awandaw tubarkallah te ñep war nañ leen wuy ci sagal ni na ñep ñew ministre la femme dina ñew ak gouvernement bi yep tubarkallah machallah askan wi yep ñew dajé ci buñu joggé ci lolu tamen ñu leen wax ni bu leen fatine fundraising bi nga xamanteni soxna Safra mi ngi koy woté le 13 ak soxna ak fundraising bi ñu wara def ci zawiyé bi le 14 dina ci ñëwaat yu gëna yaatu bu len fatte tamit li nga xamanteni mom moy samedi bi di ñëw li nga xamanteni modi 1000 women shed bi nga xamanteni sunu jigen mi ngi koy organiser tubarkallah di ci and ak ñom elage ndaw muy nek programme bu reuy bu nga xamanteni ñong ko fasiyene def tubarkallah machallah fofu ci melé ñom bi nek ci melé ñom plaza bi nek ci downtown tubarkallah machallah muy lu am solo ñong ci wo ñep nañu ñëw kon yu fi dal mi ngi nonu kon adjaratu ndey sali diop setu doomu mer jamalo tubarkallah machallah mbokku mbayam soxna maremalo modou bintelo tubarkallah machallah di sen bay yalna yalla def jam tobe nit ku bax la dal sir xujuku mbak fallo ak daro ak yalla ak mam jay lol la bok ak yow nga xam ko nak fonkuma tek ma place lol rek doyna seuk tubarkallah machallah di contane ci yeen mi ngi non nak lolou ñu way modi samba bintelo
binta mam djé djop ñu way ko la jor ngone latir way ci samba binta mam djé djop setam bobu di mam ndey sali djop kon nak lañu dello rek la won fo won kon nak ñu deglu ki nga xamanteni modi fatou geewal ci wayu nga xamni mom la wayen mam marim djop makhtar ñu fasiyene ko teje mudi badjanop ndey sali djop allo assalamu alaykum pencim rew mi allo assalamu alaykum omar wa ko bax ko ko mer ngone mbay wa man la mer ngone mbay way nga def jerima lobe sama kulima ci sengi ndat bismillah mangi lay nuyu di contane ci yow jerejef di nuyu ndey sali jom mu bax mom barkal ma sha Allah jerejef mbay contane barkal ma sha Allah ken li nga wax rek mo nek moy mokum senegal de wallahi ndey sa jerejef mbay jerejef contane lañ waw di nuyu nak adiratu jobbe jog mbokam wallahi ndeysan yaay fatima ma sha Allah ak am cheikh sama dom wallahi ndeysan am cheikh yaa dom yoyu wallahi ndeysan am cheikh yaa ba mu bax mi seyri alaaji serign lo ndeysan ak ñom fatima jerejef contane nañu fatima wallahi di nuyu ñaan ñi mu bax mi wallahi ndeysan Thank you. Wallahi namiros gangudena wow ngum makta ngum bayayam patine yaayam baningone sona yaayam ngone sono ngone sono bokk ndey ak bay lu metti sekate yaay yi sekate may si sekate wow ana yaay kumbaja Kumbayai anak, setting yai anak, kamu yai anak bokon layak bay. Wow, hey, akayak. Jai. Madam le ministre wayu yagna, do wati bes do dore bes ya mom sangal logi. Wow. No bok mam, degeli. Mira ma di bejo, mama remjo, piaye mo savaja. Gaay di len jox rendez-vous gaay bu fa amé kuma meuna jaar way ma ngi len di xaar djel si len ma s'il vous plaît sama waji mom jottatuma ko adama fisiru Macky Sall gagné na ñewal ñu and ak mom bul ma mère yaay sama xarit WPAT Patterson. Do you have Medicare and do you use a CPAP machine? This is a national healthcare alert.